abonné leen ci seen YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité. Sadaratim jokam jegam sowitas ken refu bay barahama barahama le erla man sobuna ci fay hidu man gëm na barahama Baay Barhama leer la man soobu naa ci fay hidu man gëm naa Barhama la ina nga yon wanga I anda kete lay nana barke Baay Barhama la ina nga yon wanga I anda kete lay nana barke Baay Barhama ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah alhamdulillahi ñu ngi sant yàlla bu baax taalibe bu ànd ak ay mbokki taalibeem ñëw ziyaara si sëriñam ci dëkku baayam wala dëkku suñu sëriñ ñun ñëpp di Baay Mahmoud di suñu maam gannaaw ndokkeel leen ak ñëw nuyu leen ziyaara si leen ànd ak mbooloo mii nga xam ne ay ndaw lañ ndaw yu bëgg yàlla ndaw yoo xam ne dara ñorut leen lu may tariqa bi dara ñorut leen lu may fayda bi ñooñu ñoo ñëw fii tey ngir ziyaara si la di am mbégte lool ndax yàgg nañ di fi ñëw te xaj na ànduñ woon ak ñoom waaye nag bés ni ki tey ñëw nañ ànd ak ñun yokk ci mbooloo mi di la wax ne lañ waxoon démb la ñuy wax ciment lañ xas nañ ñu tooyal ci Baay Tuuti Ñas mélangé nañ ñu kon jeex na ñun lépp lu waa kër Baay Tuuti oote rek ñu ngi ci wax ji du gudd ndax xam nañ ne fii ku fi ñëw sa ut fi sa càkkutéef di nga ko jot li nga xam ne mën naa koo tënk te wax ko mbooloo mi mooy bu yàggut nga ànd ak mbokki taalibe yi jógee Medina ñëw ba kër ga sampal ñu fa daayira tuddee ko daayiratul matalib mën nañ laa wax ne sëriñ bi matalib yooyu am na yoo xam ne teew na te yàggu dara kon lii ñu ngi koy sant yàlla bu baax te ba nga ñëw ba gis nañ ko ñun gis nañ barke bi ñu ngi sant di gërëm duñ guddal mukk ci wax ji di la wax ne daal mbooloo maa ngi nii di sakku ci yéen ñaan ndax ay ndaw lañ yoo xam ne ñu ngi jublu aduna lépp jublu leen kon nag ñu ngi sakku seen ñaan ci yéen lépp luñ bëgg rek nga ñaanal leen yàlla may leen ko defal leen ci tawfiq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala allahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullah mbooloo mi sëriñ bi nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp nee na mu ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp waa daayiratul matalib mu ne waa daayiratul matalib ci Màkka ka woon bu nekk ci Màkka ka woon ñu ngi leen di dalal jàmm mu ne ñoo ngi leen di dalal jàmm di leen nuyu ci turi seen njiit mu ne di leen di nuyu ci turi seen njiit Cheikh Oustaz Mar nga xam ne mooy Cheikh Oustaz Mar di am kontaante lool seen ñëw bi mu ne di am kontaante lool ci seeni ñëw bi seeni mbokk waa daayiratul matalib seeni mbokk waa daayiratul matalib ngeen fekk si fii ci Fass ñooñu ngeen fekk si fii ci Fass Baye Mahmoud ngir ziyaare waliyu yàlla bu mag boobu ngir ñu ziyaare waliyu yàlla bu mag boobu nga xam ne mooy Serigne Mahmoud Niass nga xam ne mooy Serigne Mahmoud Niass di magu Baye Niass radiyallahu anhu di magi Baye Niass radiyallahu anhu bokk ak Baye ndey ak Baye bokk ak Baye Niass ndey ak Baye mag ko jaay loolu yëpp mu ne mu jaay loolu yëpp doon taalibe Baye sukk ci ron rakkam Mawlana Cheikh Ibrahim nekk taalibe Baye sukk ci rakkam bi nga xam ne nii moo nekkoon Baye Niass radiyallahu anhu Baye nag moo garanti woon bërëb bii ñu toog Baye nag moo garanti woon bërëb bii ñu ñëw tey garanti borom bërëb bi garanti ki nga xam ne nii mooy borom bërëb bi di Cheikh Mahmoud yaa marhaban Cheikh Mahmoud bismillah marhaban
kon ñu ngi dalal gàmm suñ mag Cheikh Maam Alaaji Niass. mu ne kon ñu ngi dalal suñu mag ak jàmm Cheikh Maam Alaaji Abdoulaye Niass. doomi Cheikh Alhaji Abdoulaye Mahmoud Niass. doomi Cheikh Alhaji Abdoulaye Mahmoud Niass. moo yegg si léegi kon Baye Mahmoud a nangu ziyaara bi. mu ne moom moo yegg si léegi kon Baye Mahmoud nangu na li nga xam ne mooy ziyaara bi. ñu ngi am kontaante lool. mu ne ñu ngi am kontaante lool. ndax arab yi dañuy wax ne. mu ne ndax arab yi dañuy wax ne. man sabatat wilaayatuhu. man sabatat wilaayatuhu. wajabat ziyaaratuhu. wajabat ziyaaratuhu. ne képp koo xam ne sa wilaaya. mu ne arab yi dañuy wax ne ni képp koo xam ne ni sa wilaaya sax na. nee na ziyaara lu war la. mu ne kon kooku daañu ziyaara ko lu war la. kon bu ngeen ñëwee fii. mu ne kon bu ngeen ñëwee fii tey. jaayanteeg ñun ci yàlla. jaayanteeg ñoom si yàlla. da ngeen a jaayanteeg Serigne Mahmoud rek. da ngeen a jaayanteeg Serigne Mahmoud. Serigne Mahmoud nag fi mu làqu soriwut. mu ne Serigne Mahmoud nag fu mu làqu soriwul de. Baye moo ne ko damintu laka kullama talabt. mu ne Baye moo ne ko damintu laka kullama talabt. mboolem loo sàkku rek. mboolem loo sàkku. Baye nee na garanti naa. Baye nee na garantil na ko. kon suñ doxee ba tey waa daayiratul matalib di ay ndaw. mu ne kon suñ doxee ba tey waa daayiratul matalib nekk ay ndaw. Serigne Mahmoud jaral leen déplacé wu. Serigne Mahmoud jaral leen déplacé wu barab ba barab. dëgg-dëgg. mu ne dëgg-dëgg. dafa bokk ci lam ñaanoon rek. dafa bokk ci li nga xam ne nii moom loolu la ñaanoon. Baye garanti ko. Baye garanti ko. kon yéen ñenn ngeen ci garanti Baye boobu. mu ne kon yéen ñii ñenn ngeen ci garanti Baye Niass boobu. ñu ngi leen di dalal jàmm. mu ne moo tax ñu ngi leen di dalal jàmm. bërëb la boo xam ne. mu ne bërëb la boo xam ne. bu leen fàtte seen benn soxla. mu ne fii bu leen ñibbi te fàtte seen benn soxla. ñaanal leen seen waajur yi. mu ne na ngeen njëkk a ñaanal seen i waajur. ñaanal seen bopp. ñaanal seen bopp. ñaan seen avenir. ñaan li nga xam ne nii mooy seen avenir. ñaan seen jàng yi barke. moo ñaan li nga xam ne nii mooy seen jàng yi ndax mu barke. ngeen xool balaa déwén. mu ne ngeen xool nag balay déwén. yàlla dana leen wan ne wàllu yàlla ngeen am. yàlla dina leen wan ne demoon ngeen ziyaare ji wàllu yàlla. kon ñu ngi leen dalal jàmm. mu ne kon nag ñu ngi leen di dalal jàmm. guddi tay gi di ngeen fekkanteeg seen mbokk. mu ne guddi tey bii da ngeen fi ñëw fekkanteeg fi seen i mbokk. fexe leen ngeen xamanteeg seen mbokk yi ci mu ne yàlla. ngeen xamanteeg seen i mbokk ci yàlla. yeneen i daayira danañ ñëw. yeneen i daayira dinañ ñëw comme yéen nu ngeen ñëwee. waaye ngeen fexe xamanteeg ñoom. mu ne waaye nag na ngeen fexe ngeen xamante ak yaa ñooñu. te loolu rek la ñu yàlla sant. mu ne te loolu rek la ñu yàlla sant. incha allah. mu ne kon Cheikh Oustaz. dañuy dundal guddi gi ci kanam. mu ne dinañ dundal guddi gi ci kanam. ci tudd yàlla. ci tudd yàlla. kon dañuy bàyyi xale yi ñu noppalu tuuti. mu ne kon dañuy bàyyi xale yi ñu dallu tuuti. bàyyi leen ngeen yegg. mu ne ñu bàyyi leen ngeen yeggi. def yëfu siise. ngeen def yëfi siise yi. ñu joxante rendez-vous ci kanam. ñu joxante rendez-vous ci kanam. ci tànt bu mag bi. ci tànt bi nga xam ne mooy bu mag bi. nga xam ne mooy ziyaara bi. mu ne ci li nga xam ne ni mooy ziyaara bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu def. sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ci turu alxootu fillahi ndax yaakaar naa ne ziyaara yi fii ba ñuy tàggoo day toppalante ku dugg sa morom nga duggal ku génn itam daja sa morom muy dugg noonu la xadara bi toll ndax xadara Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ak ni nga xam ne mooy xalifaam wala nga xam ne mooy liggéeykatam Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass radiyallahu anhu di sant yàlla ci ziyaara bi nga xam ne ni moom mooy jëmm ji waaye alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi koy jumoo suñu maam Cheikhi Mahmoud mi Mouhamad Ndaw di wax ne mooy mag ji nga xam ne nangu na rakk ji te loolu nag moo war a am ndax xam-xam mooy njiit te loolu la yonent yàlla Muhammad wax al ilmu imaamul amal wala moom amalu tabi'un lahu kon képp koo xam ne am nga xam-xam mooy da ngay nangul xam-xam da ngay jëfee xam-xam ba mu gisee ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ku ñu war a topp la te bu ko toppee dina jëriñu kon rakk ji mujj na nekk mag ji ndax xam-xam melokaan yàlla la te yàlla huwal kabiru kon lii dañ koy ndamoo waaye dañ koy sant yàlla ndax kiiraay yàqal nañu bëri kiiraay dëpp nañu bëri kiiraay tax nañu bare bare yegguñ fañ jëm waaye alhamdulilah rabbil alamin kon ñu ngi sant yàlla ci jokk gi ñu jokk ci Seydi suñu maam Mahmoud jokk googu mooy li dëggu ci jëmmi Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass radiyallahu anhu ki nga xam ne jokk na ci Mouhamadul Amin Baba muy wakkilu daad nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wax na ci moom
wax joo xam ne li muy tekki mooy ku jàpp ci moom jàpp nga te loolu melokaan sëriñ bi ci taar ba ca mbaax ga ca fasaxatu ga ca xam-xam ba ca dégg xam-xam ba ca bëgg bàyyi ga loolu wane na ko kon bés boobu alhamdulilah bi alim mooy bés bi nga xam ne ni tey moom la ñëw feddul si ñu moom la ñëw beesal si ci sa jëmmoo nag di la ñaanal yàlla fan wu gudd ak gërëm waaye noonu la ñuy ñaanalee suñu yaay Sayda Ndeye Khadijatu bint Cheikh Abdourahmane Fall ndax alhamdulilah rabbi alamin mbooloo moo xam ne nii fu taar bi yegg rek moom la alhamdulilah rabbi alamin yàlla na yàlla dolli taar bi tey nag ñëw nañu ànd ak mbokk yëpp bu ñu àndee ak Ahmadou Sougouba ànd ak président Ablaye Lo ànd ak Moustapha Camara ànd ak Cheikh Hassan mi ànd ak Mbaye Sène mi nga xam ne ni alhamdulilah Babacar Sène ñi ñëpp nga xam ne ni ak ñiñ tuddul nga xam ne buñ tuddee ñu tudd nañ ñëpp ndax ñii ñooy bopp daayira bi ndax lépp lu yëngu ci daayira bi ñoo ko yëndu kii mooy président moo yor finance kii mooy trésorier kii mooy président kon ñooñ bu ñu la tudd nañ ñëpp ñëw nañu ñëwaaleel beneen yoon bala beneen tànk muy Ahmadou Sougouba mi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a pare na ci bés bi du dara nag lu mooy wan ko ne ko alhamdulilah kon rek yàgg na te rafet na te wax dëgg yàlla ñun ñëpp kontaan nañ ci kon su nekkee ne Ahmadou dañ ko pare bés bi al uxutu fi laa lañ ko defal waaye Cheikh Ibrahim Mahmoud ci foofu lañ ko defal ndax alhamdulilah rabbil alamin bokkoon na ci ñi nga xam ne su bëggee waxtaan wala mu bëgg a naan attaaya sax kër Ahmadou mi lay ñëw ñàkk fa ak ñamuy nekkal ba alhamdulilah ba guddi gi su sori mu dellu këram kon Cheikh Ibrahim Mahmoud mooy ki nga xam ne moom lañ parrainé ci biir al uxutu fi laahi kon Ahmadou nee na mu ngi sant yàlla ci kóllëre gi nga xam ne nii soo ko defutoon kenn du la yedd waaye bi ngeen ko defee incha allah defal ngeen ko Cheikh Ibrahim Mahmoud te dina ci kontaan waaye da ngeen ko defal al uxutu fillahi ñëpp nag ñuy ñaan kóllëre gi yal na sax yal na yàgg yal na gën a neex te lépp yal na ko fekkee yal na ko Seyda fekkee te liñ yaakaar ci Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass anhu ci liggéeyal Baay ci am ngërmandeel Baay liñ yaakaar ci wërsëg liñ yaakaar ci ay tobb liñ yaakaar ci ay leer liñ yaakaar ci ay yiw lépp alhamdulilah yal na ko yàlla dëggal ci barke barab bi nga xam ne ni ndigal moo ko fi andi waaye ci barke jëmm yi nga xam ne nii ñoo dëkkee barab bi te ñoo fi nekk waaye ci barke mbëggeel gi nga xam ne alhamdulilah moo sos barab bi ci barke xidma yu rëy yi nga xam ne nii moom la borom daan xidma fii ci nga ndigalal sëriñam di ko bëggal ci li nga xam ne mooy ñaqam waaye di ko dimbale ci ñaqam waaye di ko di sàkku ngërëm ci ñaqam kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di wax ne dañu bett ci kàddu yi jox ñu ko waaye kàddu yi mu gudd mu gàtt li ñu mën a wax mooy ñu ngi beesal suñu kóllëre ak Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass anhu ñu ngi koy feddali waaye ñu ngi dëggal suñu yaakaar ak di ko gën a yaatal lépp loo xam ne nii mooy soxla soo xam ne dañ ko indi fii yal na yàlla faj yëpp yal na njëkkee yi ñu xam te mu baax ci ko dund waaye tegte yi nga xam ne xamuñ ko lépp loo xam ne dafay gàllankoor aju dund yal na yàlla musal ñu ci te yal na yàlla musal ñu ci yi ñu xamut njëkkee yi ñu xam bi jaay sallallahu alayhi wa sallam te yal nañu dund ay at yu bare dund ko ci ngërmandal yàlla dund ko ci ngërmandi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu kon ci gàttal lii mooy kaddu yi ñu ngi sant ñu ngi gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh leetar la di as comp ci yéene yi Ahmadou mu joxe ko di ñaan yàlla nga ñaanal ko ñaanal daayira bi ñaanal njaboot gi yàlla dafa leen barke bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu suñu nijaay suñu baay Cheikh Amadou mu ne mu ngi nuyu seen mag seen nijaay seen baay Cheikh Amadou. di am kontante lool. mu ne di am kontante lool. di nuyu mboolem ñi nga àndal. mu ne di nuyu mboolem délégation bi nga xam ne nii ñoom ñoo ànd ak yow. délégation boo xam ne buñ ko limee. mu ne délégation boo xam ne suñ ko limee. léegi bi sëñ daam di lim maa ngi laan koy boole ñu ci ñu nit. mu ne léegi buy sëñ daam di lim mu ngi ko naan boole ñu ci ndax ñun ci délégation bi lañ bokk. waaw ndax suñu bopp lañ darajaale bés bi. mu ne ndax suñu bopp lañ darajaale bés bii. su ma waxee suñu bopp. mu ne suñu waxee suñu bopp. bi ko wax génn na mën na yegg fu sori. mu ne ñu ko wax génn na mën na yegg fu sori. day baax rek ñu résumé lu ndaw. mu ne day baax rek ñu leeral lu ndaw. kan ci Cheikh Amadou mii nga xam ne. ci Cheikh Amadou mii nga xam ne. bokk na ci ñiñ darajaale bés bi. bokk na ci ñiñ darajaale bés bii. te ren suma juumul defe naa ñiñ darajaale ñëpp génnuñ ixwat fillah. mu ne te ren nee na defe na su juumut ñuñ darajaale yëpp génnuñ al uxwatu fillahi. juróom lañ. mu ne juróom lañ.
waaye wax dëgg yàlla dañ ko def yëpp ngir mérite bi ñu am ci mu ne waaye daayira wax dëgg yàlla dañ koo def ngir mérite bi nga xam ne nii am nañ ko ci biir al uxwatu fillaahi. mérite ci liggéey ak dëggu mu ne mérite bi nga xam ne nii am nañ ko ci liggéey ak li nga xam ne nii mooy dëggu. dëgg yàlla ma ne Cheikh Baye Tuuti moo nekk di tabbal ay raaya mu ne wax dëgg yàlla mu ne Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu moo nekk di tabbal ay raaya. ay njabootam yu mu gërëm seen liggéey ak seen ànd ak moom njabootam gi nga xam ne nii gërëm na seeni liggéey ak seen àndoo ak moom. keroog bi may xalaat ne dañ koy boole ci ñi ñi daraja mu ne bu muy xalaat ne dañ koy boole ci ñi nga xam ne nii ñoom la ñuy darajaal bés bii. xalaat naa xaritu sëriñ bi mu ne xalaat na ñi nga xam ne nii ñooy xaritu sëriñ bi. waaye bi ma yegsee ci moom man dama xamut ci ban liste laa koy dugal mu ne waaye bu mu yegsee si ki nga xam ne nii mooy Amadou moom daal xamul si ban liste la ko war a dugal. ndax boo demee ci xaritu sëriñ bi macha allah soo demee si ñi nga xam ne nii ñooy xaritu sëriñ bi. macha allah xaritu sëriñ bi la mu ne macha allah Amadou moom xaritu sëriñ bi la woon. soo demee ci buntu ñi ànd ak sëriñ bi ci buntu taalibe ak sëriñ mu ne soo demee si ñi nga xam ne nii ñoo àndoon ak sëriñ bi si buntu taalibe ak sëriñ. di nga fekk ne taalibe la waaye non seulement ku dëggu la mu ne da nga fekk ne Amadou taalibe la waaye ku dëggu la itam. te defe naa looloo ko gënal ndax moom lay wane waxtu bu nekk mu ne te yaakaar na ne Amadou looloo ko gënal ndax waxtu bu nekk loolu lay feeñal. boo ñëwee ci doom mu ne su ñëwee si buntu bi nga xam ne nii mooy buntu doom. damay wax ne taawu sëriñ bi la mu ne moom day wax ne Amadou mooy taawi sëriñ bi. ndax dinañ wax Cheikh Abdou Aziz taawu ruuxu mu ne ndax dañuy wax Cheikh Abdou Aziz mooy taawi ruuxam. waaye taawu sëriñ bi moom ci gis ci kër gi moom Cheikh Amadou la mu ne waaye taawu sëriñ bi si ñu koy gis si kër gi kooku daal Cheikh Amadou la. ndax ñun bañ juddoo moom lañ fekk ci kër gi mu ne ndax ñoom daal moom lañ fekkoon fi nga xam ne ni mooy si kër gi. ñu jàppale sëriñ bi te loolu la ànd ak sëriñ bi ba moment yu mujj mu ne muy jàppale sëriñ bi ànd ak moom ba fi nga xam ne nii mooy mujjantali dundam. dëgg yàlla xaw ma sax li may wax lu jëm ci moom dëgg yàlla moom daal kontaan na Amadou ba moom sax xamul lu mu war a wax. dëgg yàlla yow moom buñ la tuddee li ca war ñun la war mu ne yow daal suñ la tuddee lépp loo xam ne nii war nga ko saa def ñoom la war. waaw moo tax nag danañ nangu ci buntu addiya mu ne moo tax dinañ nangu si buntu li nga xam ne nii mooy addiya. waaye ba ñuy wax keroog waxoon nañ ne tuddeewuñ ngir nga def ci dara mu ne waaye keroog bañ lay wax ne dinañ la tuddee waxoon nañ la ne tuddeewuñ la ngir nga def ci dara. waaye dañ la waxoon ne dañ la bëgg a waxal jërëjëf rek ci kanamu mbooloo mi mu ne waaye luñ la bëggoon a feeñal mooy dañoo bëggoon a wax ne jërëjëf Amadou ci kanami mbooloo mi. te wax dëgg yàlla mu ne te wax dëgg yàlla. buñ dajale woon ixwat fillah yëpp it mu ne suñ dajale woon daayira bi nga xam ne ni mooy al uxwatu fillaahi yëpp. bu ñu waxee tur bii danañ xam ne yelloo nga ko su ñu waxee ne Amadou bokk na ci ñun tuddee bés bi waa uxwatu fillaahi dinañ xam ne nii yelloo nga loolu. kon ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla mu ne kon ñu ngi lay gërëm waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla. ñaan yàlla may la fan wu gudd yàlla may la fan wu gudd. may la wér may la li nga xam ne nii moom mooy wër. ba ñun yéene biñ am ñu matal ko ñun yéene bi nga xam ne nii am nañ ko ci yow. ñu matal ko ñu mun koo motal. ñu ngi lay gërëm beneen yoon mu ne ñu ngi lay gërëm beneen yoon. ñu ngi gërëm ñi nga àndal ñu ngi gërëm délégation bi nga xam ne nii ñoo ànd ak yow. Cheikh Hassan Thiam Cheikh Hassan Thiam. dégg nga Cheikh Dame Kebe Cheikh Dame Kebe. Cheikh Bibi Camara Cheikh Bibi Camara. dégg nga Cheikh Mbaye Sène Cheikh Mbaye Sène. léegi Cheikh Mouhamad Ndaw dugg na mu ne léegi Cheikh Mouhamad Ndaw dugg na. te lii yëpp ixwat fillah la rek mu ne te lii yëpp mbooloo alxuuta fillaahi la. incha allah ñu ngi lay gërëm kon Cheikh Amadou ñu ngi lay gërëm. dañoo gisoon ne comme guddi zikar la mu ne dañoo gisoon ne comme guddi zikar la. ñu ne nañ jiital parrain yi ñu ne nañ jiital ñi nga xam ne nii ñooy parrain yi. kàddu yi nga xam ne bëgg nañ ko jàllale kaddu yi nga xam ne nii bëgg nañ koo jàllale. ñu def ko fii ci kër gi ñu def ko fii ci kër gi. nga xam ne buñ demee tànt ba rek nga xam ne suñ demee fee ci tant ba. ñu jox zikarkat yi ñu tudd yàlla ñu jox ñi nga xam ne nii ñooy zikarkat yi ñu tudd yàlla. buñ demee ba fin ba buñ amee kàddu ñu dugal ko suñ fa demee ba mu jantal ba suñu amee ay kaddu ñu dugal ko ci. kon wax dëgg yàlla ñu ngi lay gërëm mu ne wax dëgg yàlla Amadou ñu ngi lay gërëm. dañuy yemale rek kàddu yi foofu dañuy yemale li nga xam ne nii ñooy kaddu yi foofu. ñu def fatiha salaatul fatiha ñu def fatiha ak salaatul fatiha. ñu ñaan yàlla ñu ñaan yàlla. mu nangul ñu suñ ziar mu nangul ñu li nga xam ne mooy suñu ziyaara. niñ duggee ci dëkk bi bu ñuy génn yàlla nañ diis gan ni ñu duggee ci dëkk bi waaye suñuy génn yàlla nañu diis gann. yàlla nañ mel ni sëñ Mahmoud ci taalibe yàlla nañ mel ni Cheikh Mahmoud radiyallahu anhu ci taalibe.
nangu gi ko yàlla may yàlla nañu ko yàlla may. nangu gi nga xam ne nii yàlla may na ko yàlla nañu ko yàlla may. yàlla nañ mel ni Cheikh Baye Tuuti ci bëggeelam ci Baye. yàlla nañ mel ni Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu ci mbëggeelam ci Baye. ak dëggoom ci Baye. ak dëggoom ci Baye. loolu rek buñ ko amee jarut ñaan xaalis jarut ñaan dara. mu ne loolu rek suñ ko amee jarut ñuy ñaan xaalis jarut ñuy ñaan dara. dinañ am àddina lépp. danañ am li nga xam ne nii mooy àdduna lépp. kon yàlla nañu ko yàlla defal. kon yàlla nañu ko yàlla defal. ñu def Fatiha salaatu. sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax a baax ñu siyaar ne di nuyu di feddal kóllëre waaye ci walo ñoo ñëw pour siyaar si sëñ bi yéen ñëpp si suñ jiitu benn yaay muy Awa Thiam moo jiite délégation bi di siyaare sëñ bi di wane ñu ngi ñëw si jàmm ak si nañ si jàmm waaye ci walaa ngi nii ñuy siyaare sëñ bi lu bëree bëri ñoo xam ne suñu sañoon mbooloo mi dina ëpp lii waaye sori ak xat-xat rek moo ko waral ñu ngi feddal kóllëre toujours at mu jot ñi ngi bëgg yokkute ñi soxla di ñaanlu yàlla may ñu yokkute ba am doole ak ñëw ak doole loolu niñ bëgg soxla ku ñu ñaanal di ak suñu kàddu ñun ñëpp si kàddu maire Awa Thiam bi nekk suñu yaay moo ñu jiite. asalaamaaleykum. Ahmed nes ma taalibe yaa ngi lay nuyu di la siyaare di leen jox sa wàccuwaay te ñu ngi lay dénk sa bopp di leen siyaare di leen ñaanal yàlla yàggal la fi yàlla yàggal ànd bi yàlla barkeel ñu ngi feddali nekk bu may max mu daan ñëw ci wala gune yi tey ñu ngi taxaw bëgg koy feddali bëgg ngeen ñaanal leen mu sax te dëgër te ànd ak koom-koom bu yaatu tey bëgg nañ liñ bëgg nga ñaanal leen seen yéene yëpp yàlla yéggal ko ñun ñëpp ñu fekkee ko ndax ëllëg bu ñu ñëw mun a ñëw ak doole ànd ak mbooloo ànd ak koom-koom moom lañ bëgg moom lañ ñaanlu nga ñaanal leen ko ñu ngi ñaanal taxawaay bi na ko yàlla yeggal yéene nañ lool de ñoom ñëpp it bëggoon nañu ñëwit xanaa xat-xati jamono ji la waaye mbooloo mi yëpp bëggoon na ni ñuy ñëw waaye nag yàlla def na tey ñii ñoo ñëw waaye ñu ngay ñaandu di sàkku déwén yal na mbooloo mi ëpp fii lépp lu ñu fi indi ren yéen nañ mën a indi déwén lu ko ëpp ñu ngi koy sàkku di ko ñaandu barke Baye Tuuti Ñas barke Baba Lamin. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax. mbooloo mi sëriñ bi nee na ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi am mbégte lool. mu ne ñu ngi am mbégte lool. moo tax mooy dañuy janoog ay soppe. mu ne ndax dañoo janoog ñi nga xam ne ñooy suñuy soppe. ndax ku fi ñëw neex nañu lool rëy na ci ñun. mu ne ndax ñëw bu ngay ñëw rëy na ci ñun lool. mu ne képp ku fi ñëw neex nañu rëy na ci ñun. mu ne képp ku fi ñëw neex nañu waaye rëy na ci ñun. waaye bu ñëpp ñëwoon gisuma ci wala. mu ne waaye ñëpp si ñëwoon te gisut ci wala. dina am lu des. dina am lu des. lu tax mooy kóllëre. mu ne lu tax loolu mooy kóllëre. waaw kóllëre goo xam ne. mu ne kóllëre goo xam ne. mbaax dong la. mbaax dong la. ci diggante borom bërëb bii. diggante borom bërëb bii di Maam Mahmoud radiyallahu anhu. ak ci wala Njuufe. ak ci wala. ca jamonoy baay. mu ne ca jamonoy baay radiyallahu anhu. ànd googu. mu ne ànd googu. yàlla di ko sàmm ba Serigne Mahmoud génn àddina dem. yàlla di ko sàmm ba Serigne Mahmoud génn àdduna dem. ay jamono ginnaawam. mu ne ay jamono ginnaawam. yàlla def Cheikh Baye Tuuti xamanteeg mag ci wala. yàlla def Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu xamanteeg mag ñi nga xam ne ni ñoo dëkk ci wala. ginnaaw Cheikh Baye Tuuti ay at. mu ne ginnaaw Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu ay at. daayira ci wala. daayira ci wala. feeñu nañ ma ñetti at. feeñu nañ ko lu tolloog ñetti at. njëkk sax ma fay dem. njëkk sax moom muy dem fi nga xam ne mooy ci wala. maa ngi fàttaliku bu ñu daan ñëw gàmmu Medina. mu ne mu ngi fàttaliku ci daañ ñëw gàmmu Medina. dañ daan ànd ak waa daayira Gambie ak Sokone. mu ne dañ dem ànd ak ñi nga xam ne nii ñooy daayira Gambie bi ak bu Sokone bi. saa yu ñu daan wax dañ daan sëriñ bi ñaanal ñu raw ñii. saa buñ dem wax dañ dem wax ne sëriñ bi ñaanal ñu ndax ñu raw ñii. xam ne nag ay ndaw yu dëggu lañ. mu ne si boobu la xam ne ñii ay ndaw ñu dëggu lañ. ndax ñetti at ay nit di ko ànd ak yow di la feeñu. mu ne ndax ñetti at ay nit di ko ànd ak yow di la feeñu. te boobu koo ci taseeg mënoo jaar ci turam. te boobu koo ci taseeg mënoo jaar ci turam. am na kum doon dafay dem bàyyi la. mu ne am na kum doon day dem bàyyi la. waaye saa yu ñëwaatee rek nga gis mbëggeel gi. nekk ci waaye saa yu ñëwaatee rek nga gis li nga xam ne ni mooy mbëggeel bi.
yàgg naa leen présenté. mu ne yàgg na leen a présenté. xaw ma tante Fass bi moom surtout guddi zikar bi xam na leen. mu ne tante Fass bi rawatina guddi zikar bi xam na ñi nga xam ne ñi ñooy waa Ciwala. ëppoo leen fi mbooloo. mu ne ëppoo leen fi mbooloo. dégg nga ëppoo leen lu ngeen di def ci daayira Ixwat Fillah. ëppoo leen li nga xam ne nii moom ngeen di def ci daayira al Ixwatu Fillahi. waaye li Baye wax ne mooy jëriñ moom mën naa waat ne bokk ngeen ci ñi ci ëppale. mu ne waaye li nga xam ne nii moom la Baye radiyallahu anhu wax ne mooy jëriñ mun na wax ne kenn ëppale wut leen ci. muy as-sidq wal mahabba. mu ne mooy as-sidq wal mahabba. bëgg ngeen dëggu ngeen. mu ne bëgg ngeen waaye dëggu ngeen. te Baye nag laa yanaalu maa indana illa bi sidq wal mahabba. mu ne Baye moo ne laa yanaalu maa indana illa bi sidqi mahabba. wal mahabba. mu ne wal mahabba. mu ne liñ am kenn du ci jot te bëggoo dëgguwoo. mu ne Baye nee na lu ñu am kenn du ci jot te bëggoo dëgguwoo. kon loolu ku ko am rek texe nga. mu ne kon loolu daal ku ko am rek texe nga. chaque jour mu wax ko alxalifa Cheikh Mouhamad. mu ne chaque jour mu wax ko ki nga xam ne ni mooy alxalifa Cheikh Mouhamad. dem na sax ba ràññale leen ci biir mbooloo mi lu ñuy bëri bëri bu Fass ñëwee. mu ne dem na sax ba ràññale ñi nga xam ne ni ñooy waa ci wala luy nit ñi di bëri bëri si Fass ñëwee. sëriñ bi xelam dina dem ci yéen. sëriñ bi xelam di ni nga dem ci ñi nga xam ne ni yéen ay waa ci wala. seen taxawaay la rek. mu ne loolu nag fen ko mu ne am mooy seen taxawaay la. waaw kon taxawaay boobu. mu ne kon taxawaay boobu. waxtu wu ne yéen a ngi ñu wan ne mu ngi jëm kanam. waxtu wu ne yéen a ngi wone ne mu ngi jëm kanam. ndax buñ demee ba suñ yaay ji teew. mu ne ndax suñu demee ba suñu yaay ji teew. ak jamono ni mu mel ak yoon yi ni mu naqare. mu ne ak jamono nu mu mel ak yoon bi nu mu naqare. dafa uutu yaay yëpp rek. mu ne dafa ñëw wuutu yaay yi yëpp. nekk ci wala bëggoon a ñëw. ñokk ci wala te bëggoon a ñëw si bés bi tey. kon loolu kontaan nañ ci. mu ne kon loolu daal ñun am nañ ci kontaante bu rëy. waaw yëg nañu taxawaay bu rafet bi ngeen def. mu ne ndax yëg nañ taxawaay bu rafet bi ngeen def. ci jaayante gi ngeen jaayante mu jëm ci liggéey bi. ci jaayante bi nga xam ne nii jaayante ngeen ko mu jëm ci liggéey bi. dëgg yàlla loolu moom kontaan nañ ci. mu ne wax dëgg yàlla loolu daal kontaan nañ ci. kon dal leen ak jàmm. kon daal dal leen ak jàmm. yal na yàlla nangu seen ziyaara. mu ne yàlla nangu seen ziyaara. yal na ñu mbootu Serigne Mahmoud bi uyu ñun ñëpp. mu ne yàlla mbootu Serigne Mahmoud uyu ñun ñëpp. yal nañ mel ni Serigne Mahmoud. yàlla ñu mel ni Serigne Mahmoud amiin. topp gi ko yàlla defal mu toppee ko Baye yal nañ ko toppee Baye. mu ne topp bi nga xam ne nii yàlla defal na ko mu toppee ko Baye yàlla ñu ko toppee Baye. xusuusiya bi ko Baye jox di garanti yal nañu ko yàlla jox. mu ne jagle gi nga xam ne nii moom la ko Baye jox di garanti yàlla ñu ko jox. kon kontaan nañ lool. mu ne kon daal kontaan nañ lool. li ñu def mooy bàyyi leen ngeen dal jàmm yegg ci dal yi. mooy bàyyi leen ngeen dal jàmm. ñu waajal guddi zikar bi ci kanam. ñu waajal li nga xam ne ni mooy guddi zikar bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ñu ngi jaar bu baax leen ndokkeel bu baax a baax ci bés bu tedd bi di leen ñaanal yàlla bu baax koy yàgg di ko fekkee si yàlla nañ fekk ñu nekk ci xaal yi bu baax maqaama yi gën a kawe ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Baay Ñas radiyallahu anhu fi yaay booy ñun ñëw di ko fekk ay at yu bare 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 ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu feddali suñ kóllëre ak yéen bu baax tamit ci ak taalibe ak mbokkoo ci yàlla comme ni ko sëriñ dénke woon di wax ne rek mbadaxun ñi mën a ñëw nañ waaw daanaka sax oto bi am na ñoo xam ne wàcc nañ ndax xajuñ ci woon waaye nag ñooñu ñëwal nañ leen ba tey li mu ci manti doon mooy ne ña fa des yëpp seen xol a ngi fi waaye ñi ñëw tamit seen xol ak seen jëmm yëpp ñëw nañ ngir ut si ndoll waaye ngir tamit ñëw tëbb si mbaax waaye ngir jàppalante si ak yéen ci bés bi nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko fu kowe di wax na rek ñun ay taalibe lañ waaye heure bu nekk tamit ñuy yeesal suñu taalibe waaye itam di jokk itam suñu bopp ci yéen di yeesal suñu yaakaar di leen wax ngeen ñaanal ñu yàlla bu baax ay ndaw kese lañ àndal ay ndaw yu jàng ay góor ak ay jigéen ñaanal leen yàlla barkeel seen njàng incha allahu rabbi am nañ ay yéene yu bari waaye li ko def rek mooy ndaw kese lañ am ñii ñëpp dañuy jàng ñii terminal la ñuy def ñii ñu ngi doog a am bac ñii ñu ngi ci centre formation yi ñii ñu ngi def université ñu ngi ut liggéey amaguñ kon loolu moo waral li ñuy bëgg di def léeg-léeg ñu bëgg def lu bari waaye mënuñu waaye li ko def mooy ne poste yi nga xam ne war nañ ci nekk pour ñu mën a jot yëf yi des na waaye nag loolu ñu ngi leen yeesal ne pour ngeen ñaanal ñu ci yàlla
ndax balaa at yii di ñëw ci kanam suñ fiy ñëw ñu mën fee ñëwee neneen ndax bëgg nañ di def li ñëpp di def bëgg nañ suñuy ñëw ñu indi suñuy gàtt bëgg nañ suñuy ñëw ñu indi suñu lépp loo xam ne aaju na ci bés bi waaye bëgg-bëgg bi mi ngi fi waaye man-man bi moo fi newul waaye nag loolu xëy na ne ñu ngi yaakaar ci yàlla ne balaa yàgg dara incha allah yàlla dinañu ko may ci seen barke ci seen ñaan ci barke Yonent bi ci barke Baay Ñas radiyallaahu anhu waa Mbadakhoune ñu ngi nii taalibe yi sama mag laa àndal mu Thierno Sarr moom daanaka bëggoon na fi ñëw sax ci liggéey bi waaye après ci ma wax ne ma am na ñu mujj taxawee loolu ñu mujj bàyyi ko xale yi tamit bu mujj bi ci nettoyage bi bëggoon nañu ñëw waaye mujj gi ñu ooñu nañu garaawul bàyyi leen parce que jànq lañ doon xaar ba naaj bi tàng ci lañ mujj ñoom jànq ne ma bàyyi leen ñu dem ñu mujj dem waaye yéene yi moo nekkoon ñëw lépp lu fiy liggéey ñu liggéey ko ñun waaye loolu moo nekkoon suñu yéene te incha allahu rabbi yoon yemul ci benn gàttal kàddu yi rek ndax comme dañ am fu ñu war a demaat léegi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatulah. mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp. mu ne ñu ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp. di si jiital Cheikh Alassane Sarr. di si jiital Cheikh Alassane Sarr. ak magam Cheikh Thierno Sarr. ak magam Cheikh Thierno Sarr. mbooloo mi ñoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi. mu ne ak mbooloo moo koo xam ne nii mu ngi ci biir mbooloo mi. góor ak jigéen mag ak ndaw. góor ak jigéen mag ak ndaw. di am kontaante lool ci ñëw bi. di am kontaante lool ci ñëw bi. muy sikki sàkk ne danañ dolleeku ci ñëw bii nii. mu ne amul sikki sàkk ne da ngeen dolleeku ci ñëw bi nga xam ne nii moom ngeen ñëw tey. ndax waliyu yàlla ngeen ñëwal. mu ne ndax waliyu yàlla ngeen ñëwal. bu ziyaare waliyu yàlla sonnal ko. mu ne bu ziyaare waliyu yàlla sonnal ko. ndax du ma sax waliyu ndax Baay moom ëpp na waliyu. mu ne du wax waliyu sax ndax Baay moom radiyallaahu anhu ëpp na waliyu. waaye waliyu bi di Serigne Mahmoud di magam. mu ne waaye waliyu bi nga xam ne nii mooy Serigne Mahmoud nekkoon magam. bokk ak moom ndey ak baay. bokk ak moom ndey ak baay. yàlla feeñal ci rakkam may. yàlla feeñal ci ki nga xam ne nii moom mooy rakkam may. mu jaay lépp jëndee ko taalibe. mu jaay léppam jëndee ko li nga xam ne nii mooy taalibe. ba jamono ji yoon bi sax neexagul fii. mu ne booba jamono ji booba yoon bi sax neexu doon. ba léegi nii ma ne jamono yoon bi sax neexul. mu ne ba léegi nii sax nga xam ne nii yoon bi neexul. kon dama jëlale jamono jooju. mu ne kon dafa jëlale li nga xam ne mooy jamono jooja. waaye fii la daan toog ci àll bii di liggéeyal baay. mu ne waaye fii la dem Serigne Mahmoud daan toog di liggéeyal ki nga xam ne mooy baay. ba baay gis na mag la. ba baay gis ne moom mag la. mu ne ko ñib sil bu mu njaboot gi màggee danañ ko dundal. mu ne baay ne ko Mahmoud ñib sil njaboot gi suñu màggee danañ ko dundal. njaboot rek la baay wax. mu ne njaboot rek la baay waxoon. te yéen ñii ci ñu ko dundal ngeen bokk. mu ne te yéen ñii jógee Mbadakhoune si ñu ko dundal ngeen bokk. ci seen alal. ci seen alal. ci seen liggéey ñaq. ci seen liggéey ñaq. waaye buñ ootee lépp lu fi xew ngeen ñëw. mu ne saay buñ ootee lépp lu fi xew ngeen ñëw. kon kay la baay waxoon bu magoot gi njaboot gi màggee danañ ko dundal. mu ne kon kañ la baay waxoon si njaboot gi màggee danañ ko dundal. loolu moom am na. loolu moom am na. kon yéen njabooti Serigne Mahmoud bu ñëw leen. mu ne kon yéen si njabooti Serigne Mahmoud ngeen. waaw kon dañuy bàyyee soxla yi Serigne Mahmoud. mu ne kon dañuy bàyyee soxla yi ki nga xam ne mooy Serigne Mahmoud. élèves yi nga wax ñu ngi jàng yàlla barkeel seen jàng. mu ne élèves yi nga xam ne nii ñoom ñooy jàng yàlla barkeel seen jàng. may leen diplôme. may leen ay diplôme. xamal leen même buñ jàngul sax. xamal leen même suñu jàngul itam. waaye nañ def effort jàng góorgóorlu. mu ne waaye nag nañ def effort jàng góorgóorlu. su boobaa danañ yegg fi. mu ne su boobaa danañ yegg fii. góor yu màgg yi yegg. góor yi màgg yi yeggi. kon ñu ngi ñaan yàlla barke wàcc seen jàng. mu ne kon ñu ngi ñaan yàlla ndax barke wàcc ci seen njàng. waaye yàlla na barke wàcc seen poche yi itam. mu ne waaye yàlla barke wàcc fi nga xam ne itam mooy seen poche yi. mu néew mu bëri yàlla na barke. mu ne mu néew mu bëri yàlla na barke. yàlla may leen fan wu gudd. yàlla may leen fan wu gudd. ak wér gu yaram. ànd ak wér gu yaram. may leen xam-xam may leen wërsëg. may leen xam-xam mu ànd ak wërsëg. may ko seeni waajur. may ko seeni waajur. waaw soxla bu ngeen indi fii rek. mu ne soxla bu ngeen indi fii. amuñ sikk ne yàlla dana ko faj. amuñ sikk ne yàlla dina ko faj. kon nag profitoo leen. mu ne kon nag profitoo leen. ci ki ñuy ziyaare. ci ki nga xam ne nii moom la ñuy ziyaare tey. ngeen diis ko seeni soxla rek. ngeen diis ko li nga xam ne nii mooy seeni soxla. ndax bàyyi ko garanti. mu ne ndax bàyyi moo ko garanti. ne ko damintu laka kulla ma talabt. ne ko damintu laka kulla ma talabt. kon dëgg googu newoon ci moom. mu ne kon dëgg googu nga xam ne nii moo
nekkoon ci Serigne Mahmoud. ba mu gis ne Baye rakkam la. mu ne ba mu gis ne Baye rakkam la. ñoo bokk sëriñ. ñu bokk sëriñ. lu Baye jàng na ko. lu Baye jàng Serigne Mahmoud jàng na ko. wilaayatu ne ci moom. wilaayatu nekk ci moom. mu jaay loolu yëpp sukk ci ronu Baye. mu ne mu jaay loolu yëpp sukk ci ki nga xam ne nii mooy ron Baye. dëgg-dëgg am na lu mu gis. dëgg-dëgg kooku daal am na lu mu gisoon ci Baye. la ko yàlla wan nag yàlla nañu ko yàlla wan. mu ne la ko yàlla wonoon yàlla ñu ko yàlla won. fa mu yéegoon ci maqaama yàlla nañ ko romb. fa mu yéegoon ci maqaama yàlla nañ ko romb. dëgg yàlla kontaan nañ sa ñëw. mu ne wax dëgg yàlla Cheikh Alassane kontaan nañ ci li nga xam ne nii moom mooy sa ñëw bi. waaw maa ngi ndokkeel ndaw yi ànd ak yow. mu ne waaye mu ngi ndokkeel ndaw yi nga xam ne nii ñoom ñoo ànd ak yow. ndax mbooloo bi damay wax ne bëri nañ. mu ne ndax day wax ne nii mbooloo mi bari nañ. ci ginnaaw Cheikh Baye Tuuti. ci ginnaaw Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu. waaye macha allah ndaw nga. mu ne waaye macha allah ndaw nga. waaye li ngay liggéey ñu ngi koy gis. waaye li ngay liggéey ñu ngi koy gis. waaye nag boo doole bi lay may force boobu. mu ne waaye nag doole bi nga xam ne nii moo lay may force boobu. ñi nga àndal rek la. mooy ndaw ñi nga xam ne nii ñoo ànd ak yow. kon ku daan def benn rek defal fukk. mu ne kon ku doon def benn rek fexeel ba na nga def fukk. waaw loolu dafay yóbbu Cheikh Alassane mu dem moom it fukk. ca biir muqaddam loolu day yóbbu ki nga xam ne nii mooy Cheikh Alassane mu dem fukk. te su boobaa bu fay gi di ñëw. mu ne su boobaa si fay gi di ñëw. noonu lay toll ci réew. noonu lay toll ci yéen. kon ñu ngi leen di gërëm. mu ne ñoo ngi leen di gërëm. ñu ngi leen di sant. ñoo ngi leen di sant. ñu ngi leen di ñaanal yàlla. ñoo ngi leen di ñaanal yàlla. ñu leen di dalal jàmm. di leen di dalal jàmm. di leen ñaan tey sàkku ñaan ci yéen. di leen di ñaanal day sàkku ci yéen ñaan. kontaan nañ lool. mu ne wax dëgg fa yàlla kontaan nañ comme lool. jotaay baa ngi ñëw ñu yemale kàddu mu yi. ne comme jikar baa ngi ñëw ñu yemale kàddu yi foofu. ñu def Fatiha salaatul ñu def Fatiha ak salaatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء فكن لنا يا أولا يا آخرا يا ظاهرا يا باطنا ببركة مولانا الشيخ إبراهيم نياس. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi sant yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim waaye nag di ubbee suñu wax dañuy faral di wax ne dangay dox ci àll nga fekk doomu aadama bi muy liggéeyal boppam nga ne ko jërëjëf te la muy liggéey amoo sa dara te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jàngal nañu ne waxtaanee xéwali yàlla yi dee sant la waaye bàyyi di ko waxtaanee weddi la ku dul sant lu tuuti doo sant lu bëri waaye ku dul sant nit doo sant yàlla kon ñu ñaambaa si suñ wax jooju ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ne aw jadani xaqan li jabril kasri kon ñu tënk foofu noonu ne jërëjëfee Baye Niass buñ ne jërëjëfee Baye Niass ne jërëjëfee Baye Tuuti Niass wax leen jërëjëfee Baye Tuuti Niass Baye daf ñu jàngal ne buñ la taagalee ceeb nga koy lekk bul gërëm ceeb bi na nga gërëm ci tax nga am ceeb bi kon si loolu la ñuy tënku ne am digal am droit fuñ toll di wax jërëjëfee Baye Niass parce que xam nañ fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu indi waaye loolu yi tamit su dee fekkente ne jëmmi yàlla ji moom moo di ceeb bi waaye kan moo tax nga am ceeb bi mooy ki nga xamante ni buñ waxee ne ca maydaan bi ñu toog
moo ñu fi dajale muy Cheikh Baye Tuuti Niass kon ñu ne ko jërëjëf yal na yàlla yokk leeram te barkeel gannaawam barkeel njobootam si barke Mawlana Cheikh Ibrahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Cheikh Mouhamed Niass ñu ngi lay ziar bu baax di la ndokkel di la ñaanal yàlla ak mboolem ku fi teew fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram di wax ne ñu ngi ubbi waxtaan wi maa ngi wax ci gannaaw ne sa ëttëb sëriñ sa kër sëriñ wax ja mën naa gàtt parce que dotom dana la dikkal soo waree wax ci leneen ngelemaan dana la ñëwal kon su ko defee yenent bi jàngal nañu ne afdalul kalaami maa xalla wa dalla li gën ci wax mooy la gàtt sa néew arab jàngal nañu xam-xam bu bëri dars bu bëri xam-xam bu néew waaye nag dars bu tuuti xam-xam bu bëri te yaakaar naa ne ñun ñëw nañ fii tey nekk bu dee yëre la yëre boo xam ne dañ ko indi pour ñu fóot ko la kon ñëw nañ ak gàkk-gàkk ñëw nañ ak tilim waaye ñëw bii nii nag dafa am leneen lu si ñambaaslu yaakaar naa ne ku xool jataay bi da nga fi gis ay góor waaye da nga fi gis ay jigéen yoo xam ne ñu ngi ànd ak Seydi Mawlaya Baye Lamine Ndiaye ñëw dugg si xam naa ne képp ku ko xam na ko ak Mawlana Cheikh Baye Tuuti Niass sa bët moom miin na loolu nga di ko gis waaye ñëwi tey bii nag ñëw nañ si Faas Baye Mahmoud Niass radiyallahu anhu ñëw si jàngee waaye si biir jàng yooyu noonu nag am na leneen loo xam ne daf si ñambaaslu moo waral Baye Lamine ba muy ñëw ren ñëw bi am neneen nu mu demee ànd na ak ay mbokkam ànd na ak ay mbokki taalibeem ñëw fekke si jataay bi ana lan moo sabab loolu nag ki nga xamante ni tey mooy suñ buntu ci Baye Tuuti Niass di Cheikh Mouhamed Niass jataay bi dafa am lum si bëggoon am lum si defoon cëral ci kii nga xamante ni mooy Baye Lamine ci bés bi bokk si ñi nga xamante ni dara jaalee ne leen ko sàkku utuuma ci am utuuma ci lenn lan laa ci ut wóllëre gi nga xamante ni moom nga amoon ak suñu waayjur moo waral tey bu jataay bi ni amee ma bëgg bu ñuy tudd ñu tudd Baye Lamine ne bokkoon na sañañ tuddee bés bi Baye Lamine nag daal di ñëw sëñ Mouhamed daal di ànd ak mbokkam ànd ak ay mbokkam taalibeem ànd na ak ay mbokkoy deretam ñu ñëw fekkale si ko bés bi kon nag loolu noonu ñu ngi si sant yàlla bu baax di si profité di sàcc di am ay baatu témoin yoo xamante ni mënta ñàkk faaw ñu seede ko ci jëmm ji parce que jotaay bii ni tey Cheikh Mouhamed Cheikh Babacar Mbodj mii yaa ngi ko naan ko Mbodj léegi tey buñ ne Njaafat daayira Ansaaru Diin ba fa nekk moom mooy président bi te léppam Baye Tuuti Niass la xam nañ ko si kër gi xam si lépp Baye Guèye mu ngi nii ñu koy wax Seydina Omar Guèye nga xamante ni tey mën nañoo wax ne si ay tànk Baye Mahi Niass la bokk ci ay làmmiñam la bokk yëngatoom lépp ci Ansaaru Diin léeg-léeg ñu dégg ko si rajo Alfayda mu di si yëngatu di dox loo xam ne lépp pour pays bi la kon mu ngi si biir jataay bi ànd ak Seydi Dramé waaye ànd ak magam di Cheikh Modou Ndiaye ñëpp ñu ngi teew ak coordinateur Pastef Ousmane Ndaw Njaafat ñëw na si jataay bi teg waaye nag suñ limee rek dañuy juum ànd ak ay mbokkam looloo nag dafay tegtale Baye Lamine nekk gi nga xamante ni moom la nekk ak ay waa Njaafat sa dàgg sankaay sa Njaafat sa tunduwa ci àndoo ci wàllu yàlla waaye àndoo ci diggante doom aadama ak mbokkam lépp dafa rafet loolu noonu nag sëriñ bi ñu di la seedeel ne daf ko nampé si sëriñ bi di Baye Tuuti Niass ñun de am na loo xam ne seede nañ ko si sëriñ bi seede ko si diggante moom ak Baye Lamine loolu noonu nag ñu seede tey loolu noonu moom nga ñëw dëggal ba tax lii am nii nga daal di ko def keroog bi ma ooyee ne ma Baye Mouhamed ndax ma bokk si jataay ba ñañ ko dara jaalee ma ne ko sëriñ bi def na lim war a def waaye yow tamit def nga li nekk nga si li nga war a nekk parce que léegi-léeg nga gis góor goo xam ne dafay ànd ak rijaalullaahi ñuy dox ci wàllu yàlla mu nekk kóllëreem nekk léppam waaye gisatut ko ci bëtu zahir mu nekk ci leneen
kon Baye Ma Mouhamed su ñëwee seede loolu jàllar be ku ñu dem ba heure bii jataay bii ni am si Fass Mahmoud mu jël cër boobu cëral la ko dafa gis sa la nga nekkoon démb wàññiwoo si lu tolloog jëf rek loolu sant yàlla la. yaakaar naa ne internet bi képp koo xam ne yaa ngi fi dugg da nga seetaan Baye Tuuti radiyallahu anhu bi Baye Lamine nekkee Kaffrine nawet ndox mi am num def si këram mu jógee miir na ci itti ju rëy ja ànd ak ñam war a àndat uti Kaffrine ba mu ñëwee diggante foofu ak kër Baye Lamine ndox mi ngay gis sëriñ bi ci biir ndox mi muy xuus di wax ay daraaham di dem di uti kër Baye Lamine Ndiaye danañ seede foofu noonu ne Baye Lamine taalibe bu baax la si sëriñ bi danañ wane ne Baye Lamine taalibe bu dëggu la waaye danañ wane nag ne Baye alquran moo ne hal jazaawu ixsaanin ilal ixsaan ndax ku def lu baax ndax duñ ko fayee lu baax mu ne aha kay kon loolu noonu dañuy seede ne Baye Lamine moom moo ko liggéeyoon si diggante moom ak Baye Tuuti Ñas ba tax Baye Tuuti Ñas def itti ju rëy jooju noonu te yaakaar naa ne loolu duwut lu em Kaffrine duwut li em Kaolack duwut Sénégal parce que si internet bi la nekk ñëpp di ko seetaan kon loolu noonu xaynu samsi la loolu noonu sant danañ si sant yàlla ci taalibe bi nga xamante ni tegu na fi mu war a tegu waaye danañ si sant yàlla si sëriñ bi nga xamante ni tamit nag da ngaa ànd ak moom bu dee jamaal la mu ngi ànd ak yow bu dee jalaal la mu ngi ànd ak yow kon ñu koy ñaanal yàlla yàlla na yàlla yokk leeram sëriñ bi dañ ne woon wax ji du gudd waaye gudd na parce que lépp nag boo ko xoolee ci xam ci rek la parce que Baye daf ne ki nga xamante ni maa gis ak maa dégg man tayam dafa am loo xam ne ñu dañ ko fekkee xam ko ci sëriñ bi ci Cheikh Baye Tuuti Ñas xam ko ci Baye Lamine mii xam ko ci diggante Baye Tuuti ak jaami yàlla yi xam ko ci diggante Baye Lamine ak jaami yàlla yi kon loolu noonu nag su amee tey sëriñ bi dana daan wax ay jamono ne bu ñëwaan gàmmoo Medina Baye ba yegg kër ga daal di koy ziyaare su ñëwee mu nañu seen enveloppe bii ngeen indi lu ci xol yi moo ko ëpp doole te lu ci xol yi mooy li nga xamante ni moom moo am solo kon yaakaar naa ne nag tey sëñ Mouhamed lii lañ ñëwee balaa kàddu gi di jàll si Baye Lamine tey dañoo waxal sax ba ñuy ñëw ne su ñëwee di sëñ Assis Baye Lamine dañ koy jox tey bésab sant yàlla la ci moom mu sant yàlla ci ay kanam sëriñam parce que lii nekkut loo xamante ni lu yomb la parce que duwul koo xamante ni bëgg na ko rek mën na koo am si sa kër sëriñ wala mën nga koo am si sa buntu ab sëriñ kon su fekkente ne nag loolu am na tey yaakaar naa ne yàlla lépp lu mu defal jaam bi la ca gën a rëy mooy alhamdulilah man ta wax lu gën a rëy loolu kon tey bésab sant yàlla la ci moom ñu seede ne sëriñ bi di Baye Tuuti Ñas rafet lu na àndam ak moom rafet lu ne Baye Mouhamed mii rafet lu na ànd Baye Lamine ak sëriñ bi waaye rafet lu ànd Baye Lamine ak suñu yaay Seyda waaye rafet na lu na ànd Baye Lamine si daara ji ma seede nag fi may tëjee mooy Baye Assis sëñ Mouhamed Baye Lamine ma seede leen ne leen nit ku baax la nit ku baax nag su ma ko waxee waxoon naa ko sa hôpital ba ren bu doon dañ naan nit ki bu baaxee wax ne baax na danañ wax leneen lu ko ëpp konoon ñu wax leneen lu ëpp loolu waaye daal nit ku baax la seede nañ ko seede nañ ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la gannaaw gañ ko seedelee jullit seedeel ko taalibe Seexu Tijaan seedeel ko taalibe Baye Niass ñu ngi lay seedeel nag ne la Baye Lamine taalibe Baye Tuuti Niass la ñu ngi seede ne Baye Lamine taalibe Baye Tuuti Niass la ñu ngi seede ne Baye Lamine ànd na ak Baye Tuuti Niass si zahiram ànd na ak Baye Tuuti Niass si baatinam te mbooleem suñ tund njaafat ga la ñu nekk képp koo xam ne bëgg na Baye Tuuti wala xam nga Baye Tuuti da tuuti rek Baye Lamine bëgg na la Baye Lamine fonk na la Baye Lamine jàpp na la ba si ñun ñii nga xam ne ay ndaw lañ si ronam si faydu ci lépp daf ñuy xoolee jëppi bëti Baye Tuuti Niass ñu ni dañuy jël mbir mi delloo ko ne ko ñun suñ lay xool Baye Tuuti Niass la ñuy gis si yow kon lii ñu ngi koy seede sëriñ Assis ñu ngi lay ziyaari bu baax di la ndokkel di la ñaanal yàlla parce que dañoo wax ne benn jaami yàlla boo ko jëlee nga jubal ko rek ba mu jub loolu noonu mu gën àddina ak lu si biiram te tey maa ngi jàkkaarloo ak yow
sama mag Fodé Ndaw yaa ko yeggale si péeb yàlla bi si bunta Baye Tuuti Ñas sama rakk Ami Ndaw yaa ko yeggale ci yàlla ci bunta Baye Tuuti Ñas sama rakk Aji Ndaw yaa ko yeggale ci yàlla si bunta Baye Tuuti Ñas loolu noonu nag gannaaw guñ gërëmee sëriñ bi ba pare ñu ngi la si sant leen si gërëm jële ci ñaanal yàlla parce que nit ki sóob na nit ci péeb yàlla bi te yeggut ci péeb yàlla bi kon loolu noonu nag loo xamante ni dogal boo xam ne la sa ësal la yàlla dogal ko ne ñii dee war a daanu ci faydu bi ñu ngi amee ci bunta Baye Tuuti Ñas waaye nag ci Assis Ndiaye si sëriñ Assis Ndiaye sa la ñuy eggee ci péeb yàlla bi ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla na yàlla gën a dëgëral yaram bi Baye Mouhamed yàlla na yàlla gën a dëgëral yàlla na yàlla gën a dooleel Baye Lamine kaddu gi mu ngi yegg ci moom di ko ñaanal yàlla moom itamit yàlla may ko wér te sàkku si yéen itamit ngeen ñaanal ko yàlla may ko wér yàlla dëgëral ko yàlla gën a guddal fanam damay déggee si Cheikh Babacar Faye mu ne toog muy wax ne imaam Cheikh dafa wax ne buñ di ñaan fan yu gudd mu ne nañ di ñaan noo ko waxee oustaz at yu bëri parce que at sax wala weer sax lu gudd la kon ñu ngi koy ñaanal at yu bëree bëri waaye yàlla defal ko mboolem koo xamante ni teew na fi ñu ngi jégglu ñëpp wax ji lu ci jub nag ci yàlla la waaye mbaax lañ si jublu woon lu si dëng si Abdoulaye Ndaw la jàmbu xeebu wasalaamaaleykum wa rahmatullah bàyyi la min al microphone bay na yëddeyk bisimilah. ñu ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. mbokk yi Baye Lamine nee na ñu ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. di jiital si nuyoo bi Pa Mahmoud. mu ne di jiital si nuyoo bi ki nga xam ne mooy Pa Mahmoud. ki nga xam ne mooy xalifa Baye Mahmoud. mu ne ki nga xam ne mooy xalifa Baye Mahmoud. di si teg Seyda. di ci teg ki nga xam ne nii mooy Seyda Khadija Abdourahmane. di ko ziyaare di ko wàccee wàccuwaayam. di ko ziyaara waaye di ko wàccee wàccuwaayam. di si teg Mouhamad. di ci teg Cheikh Mouhamad Niass. biñ ko nuyoo. mu ne suñu nuyoo Cheikh Mouhamad. presque nuyu nañ daayira bi yëpp. daanaka nuyu nañ daayira bi yëpp. ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu sang Baye Diop. mu ne ñu ngi nuyu suñu sëriñ suñu sang Cheikh Baye Diop. xam ne ku ko gis rek sa xel dem si sëriñ bi. xam ne koo gis rek sa xel dem si Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu. ñu ngi nuyu Aziz sëñ Aziz. mu ne ñu ngi nuyu Cheikh Aziz Ndiaye. nga xam ne mooy njiitu muqaddam yi. mu nga xam ne mooy njiitu muqaddam yi Cheikh Baye Tuuti yi. kon buñ ko nuyoo rek nuyu nañ kullu muqaddam. mu ne kon suñ nuyoo Cheikh Aziz nuyu nañ kullu muqaddam. ñu ngi nuyu président Laylo. mu ne ñu ngi nuyu président daayira bi nga xam ne mooy Abdoulaye Lo. biñ ko nuyoo nuyu nañ furoxu daayira bi yëpp. mu ne suñ ko nuyoo nuyu nañ képp koo xam ne ni bokk nga si daayira bi. tey nag sëñ Ablaye mii li mu wax. mu ne tey nag sëñ Ablaye mii nga xam ne moo dem wax lii mu wax. man bu ma jëlee micro bi dama waroon a wax rek alhamdu rek. mu ne moom bu mu jëlee micro bi dafa waroon a sant rek. yem foofu. yem foofu. parce que li mu wax. mu ne ndax li mu wax. nit wax lu ko jéggi. mu ne nit wax lu ko jéggi. dafay xaw a doy waar. dana xaw a doy waar lool. waaye dafa fekk ne rek ndigal bu jibee. mu ne waaye daa fekk ne ndigal su jibee. jëfee rek. jëfee rek moo sawar. waaw ñun moom. mu ne ñun moom. ku ñu xam. ku ñu xam. xam ne Baye Tuuti moom yemale wuñ ko ak lenn. xam ne Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu yemale wuñ ko ak lenn. njabootam itam yemale wuñ ko ak lenn. naka noonu njabootam itam yemale wuñ ko ak lenn. parce que ñun gisuñ njabootam moom la ñuy gis. mu ne ndax ñoom gisuñ njabooti Baye Tuuti waaye Baye Tuuti si boppam la ñuy gis. te sëñ Mohamed mii. mu ne te Cheikh Mouhamad mii. li may wax rek toujours moom lay wax. mu ne li muy wax si moom toujours rek moom lay wax. parce que ñun sëñ bi jëflante na ak ñun loo xam ne. mu ne ndax ñoom Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu jëflante na ak ñoom loo xam ne. kenn ku nekk. kenn ku nekk. sa baay mënalul la ko. sa baay mënalut la ko. sa yaay mënalul la ko. ki nga xam ne mooy sa yaay mënalut la ko. sa nijaay mënalul la ko. ki nga xam ne mooy sa nijaay itam mënalut la ko. sa benn mbokk mënalul la ko. amoo sa benn mbokk boo xam ne mënal la loolu. kon ñun dafa am devoir bu ñu am jëm si njabootu sëriñ bi. mu ne kon ñun dañoo am devoir boo xam ne nii moom lañ war a motal diggante ñoom ak ñi nga xam ne nii mooy njabootu sëriñ bi. biñ jaaree si li neex yàlla. suñu jaaree si li nga xam ne moo neex yàlla. biñ jaaree si safaan bi tam. suñ jaaree si safaan bi itam. ñun amuñ droit abandonné leen. ñoom amuñ droit abandonné leen. man loolu laa gëm. mu ne moom mii di wax loolu la gëm. loolu lay dund. te loolu itam moom lay dund. sëriñ bi bu ma joxee lii. mu ne sëriñ bi Cheikh Mouhamad su ko joxee lii. boole ma si guddi gii. boole ko si guddi gii. du xam-xam. mu ne nekkul xam-xam moo tax. du alal. nekkul ne alal moo tax. du daraja. nekkul ne daraja moo tax. mais feddali kóllëre la. waaye dafay feddali li nga xam ne nii mooy kóllëre gi doxoon digganteem ak diggante Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu. loolu nag moom mbaaxam la rek. mu ne loolu nag mbaaxi Cheikh Mouhamad la. ak mbaaxu waajuram bu jigéen. ak mbaaxi waajuram bu jigéen ki nga xam ne mooy Zeyda. parce que waajuram bu jigéen. mu ne ndax ki nga xam ne
nii mooy waajuram bu jigéen. ah bu amul lu baax Medina de kenn du ko fa am. mu ne su amul lu baax Medina kenn du ko fa am. te li may wax lu ma xam la. mu ne te moom lii muy wax lu mu xam la. li ma dund ak moom la. te loolu da koo dund ak ki nga xam ne mooy Zeyda. parce que dafa jëloon sëriñ. mu ne parce que dafa jëloon li nga xam ne mooy sëriñ. jëndee ko taalibe. jëndee ko li nga xam ne nii moom la ñuy wax taalibe. doomu yaakati faati. doomi yaakati faati. bi nga xam ne mi ngi gane àddina si bu faydu bu tàkkee. ki nga xam ne nii mu ngi gane àddina bu faydu bi tàkkee. yaakaar naa loolu pal la. mu ne yaakaar na ne loolu day bal la. pal la mu ne loolu daal yaakaar na ne fal la. sët jarbaatu sëñ Mamour la. mu ne jarbaatu sëñ Mamour la. yaakaar naa loolu nit mënees na koo tiitaree. mu ne yaakaar na loolu itam nit mun na koo tiitaroo. mais Seyda dafa jël loolu yëpp. mu ne waaye Zeyda dafa jël loolu yëpp. teg ko si suuf. futteeku. tarbiya sëriñ bi. te loolu ñi yàgg kër sëriñ bi. te loolu ñu yàgg kër Cheikh Baye Tuuti. xam nañ loolu si moom. kon tey bu njabootam melee yenn melokaan yi. mu ne kon tey su njabootam melee yenn melokaan yi. duñu wax ne guléet de. duñu wax ne guléet de. dañ leen di ñaanal yàlla. yal na leen cat seexlu. yal na leen cat seexlu amin. yal na leen cat seexlu. yal na leen cat seexlu amin. du ma wax buñ leen catu de. mu ne du wax ne buñ leen catu. parce que ku amul dara mënoo dara. mu ne ndax ku amul dara mënoo dara. kenn du la catu. waaye damay ñaan yàlla. mu ne waaye day ñaan yàlla. yàlla bu leen cat jàpp. yàlla bu leen cat jàpp. yal na leen cat seexlu. yal na leen cat seexlu. ak bépp topp gi. Mouhamed. sëriñ bi. ñu ngi sant. nee na ñu ngi sant. keroog bi nga ma woowee wax ma lii. nee na keroog bu nga ko woowee wax ko lii. daf ma delloo. nee na daf koo delloo. si lii Baye Ablaye wax léegi. si li nga xam ne nii moom la Baye Ablaye wax léegi. bi ma inondé Kaffrine. bu nga xamante ne nii këram inondé na fees a Kaffrine. ba sëriñ bi ñëw seet si ma. ba sëriñ bi Cheikh Baye Tuuti ñëw seet si ko. keroog la ma yëg. mu ne keroog li nga xam ne nii moom la yëg. bi ma sëriñ bi waxee lii loolu laa yëg. la même chose laa yëg bu ma sëriñ bi waxee ne boole naa la si pare yi loolu la yëg. kon ma xam ne rek. mu ne kon mu xam ne rek. ñoom ñoo baax. dafa jël rek toog si garaatu papam mu ne dafa jël rek yow Mouhamed da ngaa jël rek topp sa garaati papa. parce que sëriñ bi moo daan nekk ak nit. ndax sëriñ bi Cheikh Baye Tuuti moo daan nekk ak nit. di la yéegal yéeg boo xam ne. di la yéegal yéegin boo xam ne. di la fonk. di la fonk. di la aj foo xam ne. di la aj foo xam ne. ba yow boo dofee. ba yow sax soo dofee. dem na sax ba da daan jël baraada di ataaya. mu ne dem na sax ba da daan jël baraada di ataaya. di jox nit ñi ñuy naan. di jox nit ñi ñuy naan. yow nag boo amul xel. mu ne yow nag su nekkee koo xam ne amoo xel nga. da ngay yaakaar ne dara nga foor nga. da ngay yaakaar ne yow ku foor nga ko ci kanamam. te fekk du loolu. te wallaay fekk du loolu. si mbaaxam rek la la yëkkati. mbaaxam rek la la yëkkati. sëñ Mohamed itam loolu rek. mu ne Cheikh Mouhamed itam ci loolu rek la nekk. démb rek maa ngi déglu benn vocalam. mu ne démb rek mu ngi déglu li nga xam ne nii mooy benn vocalam. ci groupe bi. ci groupe bi. mais teggin bi. mu ne waaye teggin bi. yar bi. ak yar bi. dafa jéggi dayoo. dafa jéggi dayoo. te loolu rek moo am solo. mu ne loolu rek moo am solo. gis nga loo fi mën a xam. mu ne gis nga lépp loo fi mën a xam. loo fi mën a am. wala nga am ko. te yar amul. te yar amul. teggin amul. teggin amul. presque du saf. mu ne daanaka du saf. presque du saf. daanaka du saf. waaw parce que suñ maas gi. mu ne dégg suñ maas gi. dañoo dund lu nekk. dañoo dund lu nekk. lu nekk dund nañ ko ak sëriñ bi. lu nekk dund nañ ko ak Cheikh Baye. gis nañ lu nekk. gis nañ lu nekk itam. wan nañu lu nekk. wan na leen lu nekk ci itam. teraanga. ci teraanga. ci mbaax. ci mbaax. ci jub. ci jub. ci dëggu. ci dëggu. ci bëgg mbokkam. ak ci bëgg mbokkam. bëgg àndandooram. bokk àndandooram yi. man nii. te moom mii. man mii dama daan tux. mu ne moom mii da doon tux. mais musuma ñëw. waaye musul ñëw. sëriñ bi bedd ma. sëriñ bi beddi ko. pour wan la rek ban façon nit la. mu ne pour mu wan la Cheikh Baye Tuuti ban façon nit la nekkoon. xam nga bu fekkoon daf may beddi. mu ne su fekkoon ne da koy beddi. xëy na tey lii du am. xëy na konoon bés bi tey du am. mais da lay gën a xëcc si boppam. mu ne waaye moom dala doon gën a xëcc si boppam. da lay xëcc si boppam. da lay xëcc si boppam. ba yow nga def prise de conscience. ba yow nga def li nga xam ne moom la ñuy wax prise de conscience. nga xam ne yow li ngay def. nga xam ne yow lii ngay def. ak kii ngay àndal. ak kii ngay àndal. oroona. oroona.
ci fànn bu nekk nag. ci fànn bu nekk nag. nga jëlal sa bopp décision. nga jëlal sa bopp décision. ne man nag damaa war a changer. ne man nag kon nag jot na ma changer. moom noonu lay yaree nit. mu ne Baye Tuuti noonu la dem yaree nit. vrai pédagogue la. mu ne vrai pédagogue la woon. kon daal li ñu ñaan dañ koy ñaanal yàlla rek. kon daal dañ koy ñaanal yàlla. yàlla yokk leeram. yàlla yokk li nga xam ne mooy leeram. taax ñu ci barkeem. te taax ñu ci li nga xam ne mooy barkeem. te njabootam gi fi nekk góor ak jigéen. te njaboot gi nga xam ne nii moom la fi bàyyi góor ak jigéen. yàlla teg ci loxoom. yàlla teg ci ñoom loxo. sàmm leen. sàmm leen. làq leen fi yàq àggul. làq leen fi nga xam ne nii yàq àggul fa. may leen wér ak wérle. may leen wér ak wérle. te dara bu mu ump Seyda. te dara bu mu ump Seyda. parce que moo ko liggéey. ndax nag moom moo ko liggéey. moo ko liggéey de. loolu de Seyda moo ko liggéey. moo tax jigéen buy sëy. moo tax mu ne jigéen buy sëy. daa war a góorgóorlu ci borom këram. daa war a góorgóorlu ci ki nga xam ne mooy borom këram. tubaab yi lu ñu leen fi indil yëpp dañ leen di nax. mu ne tubaab yi lu ñu fi indi yëpp dañuy nax rek. l'islam moo goreel jigéen. l'islam moo goreel ki nga xam ne nii moom mooy jigéen. parce que jigéen bu judduwaan. mu ne ndax jigéen su judduwaan. dañ ko daan gas suul. dañ ko daan gas suul ko. loolu l'islam moo ko fi dindi. mu ne loolu l'islam moo ñëw dindi ko. ban kan moo la mën a ti may valeur bu ëpp loolu. mu ne ana kan si kaw suuf moo la mën a tey may valeur bu ëpp loolu. kon nañ tënku ci l'islam li mu mu ne wax. kon daal nañ tënku si li nga xam ne nii moom mooy l'islam. maa ngi bëgg a guddal nag. mu ne mu ngi bëgg a guddal nag. waaye nag sëriñ bi wax bés bee ko laaj. waaye sëriñ bi nga xam ne nii bés bi moo laaj loolu. maa ngi ànd ak samay bokk. mu ne mu ngi ànd ak ay bokkam. samay bokk deret. ay bokku deretam. samay bokk ci yàlla. ay mbokkam si yàlla. samay dëkkandoor. ay dëkkandooram. samay xarit. ay xaritam. samay am di jàmm. ay am di jàmmam. délégation bi rek. mu ne délégation bi rek. ñetti imam ñu ngi fi mbaa ñeenti imam. ñetti imam wala ñeenti imam ñu ngi si biir délégation bi. sama soxna mi ngi si. mu ne soxnaam mu ngi si. kii sama mag la moo ma yar. mu ne kii nii toog ci ndeyjooram magam la moo ko yar. lu ma mel gannaaw yàlla ak yonent ba. mu ne nu mel ginnaaw yàlla ak yonent bi. moom la. moom moo ko def ci moom. lu ma man gannaaw yàlla ak yonent ba. mu ne nu mel ginnaaw yàlla ak ab yonentam. moom moo ko def si man. magam ji moo ko def ci moom. maa ngi ànd ak sama soxna. mu ngi ànd ak soxnaam. koo xam ne. koo xam ne. ku ma jàppale lu bëri la. ku ko jàppale la si lu bëri. te tey bu fi Seyda ñëwoon. te tey Seyda su fekkee woon jotaay bii. nga xam ne moom du gan sa kër googu. dina xam ne moom nekkul gan si kër gi. nit ñi dinañ xam ne moom du gan sa kër googu. kon nit ñi dinañ xam ne nii soxnaam si nekkul gan si kër ga. ku ma jàppale. ku ko jàppale la. ku ma dimbale. ku ko dimbale la. te musul. wax. sama digganteeg sëriñ bi lu dul lu baax. lu dul diggante moog Cheikh Baye Tuuti musul see wax lu dul lu baax. parce que ñun dañ daan dem rek. mu ne ndax ñoom dañ daan dem rek. dañ daan xëy wër Kaolack ba Kaolack jeex. mu ne ñoom dañ dem xëy wër Kaolack ba Kaolack jeex. duñ añ fenn. duñ ndekki fenn. biñ ñëwee daal ci kër gi. ci la ñuy fekk Seyda teg yëpp ba di ñu xaar. dañuy fekk Seyda teg lépp toog di leen di xaar. kon wax dëgg yàlla. loolu lu am solo la. loolu lu am solo la. maa ngi ànd kii sama doom la. mu ngi ànd ak doomam. sëriñ bi laa ko tuddee. sëriñ bi la ko tuddee Cheikh Baye Tuuti. waaw moom laa ko tuddee. waaw amiin yaa rabbi yaa rabbana allahumma amiin. waaw. maa ngi ànd ak samay doomu ndey kii. mu ne mu ngi ànd ak ay doomi ndeyam. ak kii samay doomu ndey la. ñaar ñii ay doomi ndeyam lañ. kee si gannaaw. muqaddamu sëñ Jim Ndiaye la. mu ne muqaddami Cheikh Jim Ndiaye la. sama taawu yaay ak sama taawu papa moo ko jur. taawu yaayam ak taawu papaam ñoo ko jur. moo munul ñëw dafa. moo munul ñëw. mu yebal ko. kon bu ma yeboonee. mu ne kon su yeboonee. famille bi yëpp ñëw nañ. ku ma présenté wut itam. dama fàtt rek. dafa fàtt rek. kii mooy responsable Pastef bu Ndiafat. mu ne borom mbaxana mu ñuul mais mooy responsable Pastef bu Ndiafat. donc. mu ne kon donc. délégation boo gisee mu mel nii sëriñ bi. délégation bi sëriñ bi soo gisee mu mel nii. wallahi bu ma mënoon a am fukki oto. wallahi nee na su mënoon a am fukki oto. dinaa ko indi. fii. pour wan la rek la. ngir mu wan la ne. li nga ma defal. li nga ko defal. dafa am fu mu toll ci man. dafa am fu mu toll ci moom. waaw bu sama dund. mu ne soom dundam. gëmatuma ma am lu ma gën a neexee nii. gëmatul na dina amati lu gën a neex lii ci moom. kon nag. mu ne kon nag.
ah ñu ngi sant yàlla. ñu ngi santaat yàlla bu baax. julli si yonentam bi. julli waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ma lay seedeel ne. mu ne sëriñ bi moom mu ngi lay seedeel ne. waa ansaaru diin yii. waa ansaaru diin yii. dañoo toog réunion. waxtaan. ne guddig laylatul xadar de. man lañ ko jagleel. moom mii di Cheikh Lamine moom lañ ko jagleel. chaque laylatul xadar. sa kër ga la ñuy ñëw. ñuy tudd yàlla. ba fajar. bu ñu amee suñu biskit. suñu muudaake. ñu lekk. tasaaroo. jëmm ji. mu ne jëmm ji toog doon wax. chaque année. at bu jot. dinañ wàcceel Ousmane Ndaw. dinañ wàcceel ki nga xam ne moom la ñu wax Ousmane Ndaw. Kaamil. te Ousmane Ndaw. ku ko xam. xam ne taalibe sëriñ bi la woon. xam ne taalibe Cheikh Baye Tuuti la woon. ku bëggoon la. te lu kóllëre foofu rek la mën a yem. te kóllëre nag foofu rek la mën a yem. ma bëgg laa wan ne daal fee ma nekk. mu ne sëriñ bi mu bëgg laa wan ne fee mu nekk. ah ña fa taalibe yu baax nañ de. mu ne taalibe yu baax la fa nekkal. ñu baax a baax. taalibe yu baax la fa nekkal. diis gan. ñu diis gan. te wàccee seen bopp. lool. xam nga tabe. mu ne xam nga tabe. si xaalis. yomb na de. waaye tabe si daraja. moo jafe. mu ne boobu moo jafe. te ñoom nag moom lañ def. mu ne te ñii nekk ay mbokkam noonu lañ def. dañoo fees dell. man xawma dara. moom mii nee na xamul dara. yoruma dara. mu ne yorul dara. ñu jël ko. aj ma foo xam ne. dafa jéggi dayoo sax. kon loolu bu ma ñëwee ba fii. mu ne kon loolu nag su ñëwee ba fii. sang bi dina la ko wax. sang bi ñas dina la ko wax. pour nga ñaanal leen yàlla. yàlla dolli leen. tax dëgëral seen taxawaay. dëgëral li nga xam ne mooy seen taxawaay. te barkeel ànd bi. li nga xam ne mooy ànd bi. damay jéggalu nag. damay jéggalu nag. mu ne day jéggalu nag. parce que ñun fu ñu amaan boot dajee. mu ne ndax ñoom fu ñu amaan dajee. sang bi bu fa nekkee. dina magam. ñun amatuñ kaddu. ñoom amatuñ fa kaddu. amatuñ li ñuy wax. amatuñ fa dara lu ñuy wax. amatuñ li ñuy xool. amatuñ dara lu ñuy xool. waaye bi ñuy ñëw. mu ne waaye bu ñuy ñëw ci yoon wi. moo ne ko. tey maa waroon a wax. tey kii man maa waroon a wax. waaye foofa sa place la. waaye foofa nag yow sa place la. jox naa la ndigal. nga wax. soo demee na nga wax. yaakaar naa ne ndigal loolu sax. mu ne yaakaar na ne ndigal loolu. moo ma branché. moom boo ko branché. ba tax. may ŋaaw yi nii rek. bëri wax boo bëggatee. waaw. bëri wax boo bëggatee. te xaw ma dara. te xamul dara. kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. mu ne kon ñu ngi sant ñu ngi gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. loolu az. alhamdulilah. mbokk yi Pape Baye Diop moo leen di nuyu mu ne alhamdulilah. ñu ngi sant yàlla. mu ne ñu ngi sant yàlla. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu mbooloo mi yëpp. di nuyu Cheikh Mouhamed. di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamed Niass. di nuyu yaayam. di nuyu ki nga xam ne nii mooy yaayam di Zeyda. di nuyu xalifa bi. di nuyu xalifa bi Pape Mahmoud. di nuyu Aziz mi nga xam ne. di nuyu Cheikh Aziz Ndiaye mi nga xam ne. mooy njiiti mboolem muqaddam. Cheikh Baye Tuuti yi. di nuyu tamit président. di nuyu ki nga xam ne mooy président. xam ne mooy njiiti daayira bi yëpp. moom mi nga xam ne nii moom mooy njiiti daayira bi. di wax ne. bési tey bii. bési ziyaara la. waaye lii ndaje bi tey. ndajeb sant yàlla la. bésab sant yàlla la. ndax lan. mu ne ndax lan. Lamine Ndiaye mii. Cheikh Lamine Ndiaye mii toog. bu ziyaara bi amee. ñu tibbal ko ci cër. li nga xam ne mooy cër. dafa am lu tax. lu waral loolu. mu ne lan moo waral loolu. mooy Lamine Ndiaye. mooy Cheikh Lamine Ndiaye. dafa am. nu mu doon dundee ak sëriñ bi. dafa am nu mu doon dundee ak Cheikh Ibrahima Mahmoud. ci yar bi. ci doon taalibe. ak bëgg. mu ne bëgg. dafa am solo ci nit. bëgg. dafa am solo ci jëf. dafa am solo ci li nga xam ne mooy jëf. bëgg. mu ne bëgg. mooy tax nit yéeg. bëgg. mu ne bëgg. mooy tax taalibe àgg fam soxla àgg. mu ne mooy tax taalibe àgg fi nga xam ne foofa la soxlaa àgg. dafa am benn bés. sëriñ bi di jàngale dars. Cheikh Ibrahima Mahmoud di jàngale li nga xam ne mooy darsu.
Baye Mahmoud Baye Dame. Baye Dame. Mahmoud. Baye Dame Mahmoud. magam la. magam la. ñoo bokk benn baay. mu ne ñoo bokk benn baay. waaye mun naa wax ne ñoo bokk ndey ak baay. mu ne waaye moom mii mun na wax ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. lu tax. mu ne lan moo tax mu wax loolu. Baye Dame. Baye Dame. yaa Xadi Njaay ko yar. yaa Xadi Njaay moo ko yar. fekkee naa ko. mu ne moom mii lii muy wax fekkee na ko. lu bari. mu ne fekkee na ko yoon yu bari. ci kër ga laa dëkkoon. ci kër ga la dëkkoon. ba mu nekkee xale. mu ne ba nga xam ne nekk na tuut tànk. mooy fekkee fa lu bëree bëree. mu ne mu fekkee fa lu bëree bëri. sëriñ bi di joxe darsu. mu ne Cheikh Ibrahima Mahmoud di joxe darsu. Baye Dame ñëw. Baye Dame ñëw. toog. joxe darsu ba pare. mu ne bu mu joxee darsu ba pare. mu jël kàddu. mu ne mu jël kàddu. mu ne yéen taalibe yi laay wax. mu ne mu wax ne yéen taalibe yi yéen lay waxal. góorgóorlu leen. na ngeen góorgóorlu. ndax taalibe. ndax taalibe. mu ngi mel ni. mu ngi mel ni. apprenti oto. apprenti oto. mu ne apprenti oto. mu ne apprenti oto. bu nekkee apprenti. su nekkee apprenti. di lang. di lang. léeg-léeg ñu jox ko oto bi. léeg-léeg ñu jox ko oto bi. mu avancé. mu avancé. arrière. yóbbul oto bi nangam. yóbbul oto bi ci kanam. ba mu mën a dawal. mu ne ba mu mën a dawal. dem uti permis. am permis. ñu yëkkati oto jox ko. mu ne ñu yëkkati oto jox kooku nga xam ne nii moo nekkoon apprenti bi. mu ne léegi nu mu tudd. mu ne léegi nan la tudd. chauffeur. mu ne chauffeur laay tudd dootu tuddati apprenti. mu ne loolu mooy taalibe. mu ne loolu mooy taalibe. bu doon taalibe. ban taalibe. mu ne ban taalibe mooy li ma fi wax sànq. mooy taalibe bi nga xam ne moom la wax mooy ki nga xam ne bëgg na. mooy taalibe bi nga xam ne ni dafa bëgg. dafa bëgg. bu bëggee. su bëggee. jëriñu. bu ëllëgee. su ëllëgee. mu doon sëriñ. mu doon li nga xam ne moom la ñu tuddee sëriñ. loolu la ñu Baye Dame junjoon. mu ne loolu la leen Baye Dame junjoon ci jotaay boobu. Lamine nag. mu ne Cheikh Lamine nag. dafa bokk ci. mu ne dafa bokk ci. ci ñooñu. ci gaa yooyu. ak ñu mel ni ñoom Aziz ñi. ak ñu mel ni ñoom Cheikh Aziz mi. loolu moo tax. mu ne loolu moo tax. boo demee ba si kanam. soo demee ba si kanam. yow mi doonoon taalibe. yow mi doonoon taalibe. yaay mujj doon sëriñ bi. da ngay mujj doon sëriñ bi. lu ko waral. mu ne lan moo waral loolu. bëgg. mu ne bëgg moo ko waral. suñ papa ñun. mu ne ñoom seen papa. maam Lamine Diop. maam Lamine Diop. daf ñu doon ñaanal toujours. daf leen doon ñaanal toujours. yal na yàlla may leen sidqu ak muhabbat. yal na leen yàlla may dëggu ak mbëggeel. loolu moo am solo ci nit. mu ne loolu moo am solo ci nit. loo topp. mu ne loo topp. te amoo si ñaar yi nii. te amoo si ñaar ñooñu. mën ngaa jëriñu de. mu ne mën ngaa jëriñu. waaye dana des. waaye dana des de. waaye bu la ko yàlla mayee ci loola. mu ne waaye su la ko yàlla mayee ci dëggu ak bëgg. mën ngaa jëriñu. mu ne su boobaa rek da nga jëriñu. surtout nag. mu ne dëggu nag. surtout. mu ne surtout. ci buntab taalibe. ci buntab taalibe. taalibe mooy kan. mu ne taalibe mooy kan. mooy ki ut yàlla. mooy ki nga xam ne nii mu ngi wut yàlla. mu gis. koo xam ne kii nii. koo xam ne kii nii. xam na ne moo ko gën a jege. xam na ne moo ko gën a jege. moo ko gën a xamit yoon wi. moo ko gën a xam li nga xam ne mooy yoon bi mu topp ko ba mel ni moom. ba mel ni moom bu melee ni moom rek di moom. mu ne su melee ni moom rek dal di nekk moom. kon. mu ne kon. Lamine. Cheikh Lamine. ñu ngi lay ndokkeel. ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon. ñu ngi lay ndokkeel. ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon. ndax lii. mu ne ndax lii. Cheikh Mohamed mi jox la. Cheikh Mohamed jox la. da nga koo mérito. mu ne da nga koo mérito yaa ko moom. moo tax ñu jox la ko. moo tax ñu jox la ko. sama gongoral bi ci kaw fii ma toog nii. mu ne toogaayam bii nga xam ne nii moom la toog ci kaw fauteuil bi. warut. mu ne warul. warut de. mu ne warul. kenn musuma gis. mu ne kenn musul koo gis. Baye Tuuti toog ci kaw ma toog ci kaw. Baye Tuuti toog ci kaw moom itam mu toog ci kaw. mosut am. mu ne loolu musul am. fuñ mës a tukki. mu ne fuñ mës a tukki ñoom ñaar. ñu jox ñu hôtel. ñu jox leen ay hôtel. man ñu jox ma chambre jox ko chambre jox du chambre jox du chambre. moom mu jox ko ñu jox ko néeg jox sa Baye Tuuti jox néeg ñeneen ñu ànd buñ paree suñu paree daf may kaay. daf koy wax ne kaay. ñoo bokk néeg. ñooy bokk néeg maag yow. waaye wallaahi. mu ne waaye wallaahi. mos ñoo bokk lal. mosu ñoo bokk lal ñoom ñaar. sajaada ba laay jël rek. mu ne sajaada ba laay jël rek. lal ci tëdd. lal ci tëdd. dana wax ba sonn. mu ne dina wax ba sonn. wala ma kaala wala ma jël suma kurus. mu ne dina ko kaala wala mu jël kurusam. bu wéeroo nii ba commencé gëmantu. bu wéeroo ba commencé gëmantu rek. ma tëdd ci sajaada. moom mu tëdd ci sajaada bi. sajaada boobu mu nga sama néeg tey. mu ne sajaada boobu mu ngi néegam mu teg. mu nga sama néeg tey. mu nga néegam mu bàyyi. sama maam Lamine moo ko jël. mu ne maam Lamine moo ko jël. moo ma ko andil man. moom moo ko andil. kon. mu ne kon. sama toogaay bii. mu ne kon toogaayam bii. warut. dafa am sama benn rakk. mu ne daa am benn rakkam. sëñ Daara. sëñ Daara Lamine Diop. Cheikh Lamine Diop. Baye Toom mi xam na ko bu baax. mu ne Baye Toom mi xam na ko. xaritam la. xaritam la. dafa ànd ak sama papa. mu ne dafa ànd ak ki nga xam ne mooy papaam. ñu dem ci imam Hassan. ñu dem ci ki nga xam ne mooy imam Hassan radiyallahu anhu. comme moom xale la. te moom xale la. comme moom xale la. mu ne comme moom xale la. xamul diggante sëriñ ak taalibe. xamul diggante sëriñ ak taalibe. mu ne ko papa. mu ne ko papa. yaa ngi dem nag ci imam. yaa ngi dem nag ci imam. na nga bàyyi yow fi nga toll ci at. mu ne na nga bàyyi fi nga toll ci at.
ak li nga am ci daraja ak li nga am ci Baye Niass. ak li nga am ci daraja ak li nga am ci Baye Niass. boo demee ci ñi nga xam ne mën nga leen a jur boo demee rek toog ci suuf rek. waaf rek boo demee ci ñi nga xam ne nii mën nga leen a jur. soo boo demee toog ci suuf rek waaf. nga waaf. loolu daal na nga ko bàyyi. mu ne loolu daal papa ngir yàlla na nga ko bàyyi. góor gi faalewu ko. mu ne góor gi faalewu ko sax. bañ demee ba àgg ci Imam Hassan. mu ne ba ñu demee ba àgg ci Imam Hassan. mu gàpp rek ci suuf. mu gàpp rek ci suuf. bañ doxee li ñuy dox ba pare. mu ne bañ doxee li ñuy dox ba pare. ñu génn di ñibbisi. ñu génn ñoom ñaar di ñibbisi. mu wax sëñ Daara Lamine. mu wax sëñ Daara Lamine ne ko. yow da ngaa foog ne man ci imam laa demoon. Imam Hassan laa demoon. mu ne ko man ci imam laa demoon. wala Baye Niass laa demoon. wala si ndax si Baye Niass laa demoon. moom Baye la fa gis. moom nee na gisul fa imam waaye Baye la fa gis. kon man lu tax may toog fii tey. mu ne kon moom lan moo tax muy toog ci kaw. lu tax may toog fii lu tax may toog nii. lu tax muy toog ci kaw tey. waruma fee toog. kon warul fee toog. kon Mouhamed. mu ne kon Cheikh Mouhamed. su ma la waxee toogal fii. su la waxee toogal fii. yow yaa fi war a toog. yow rek yaa fi war a toog. yaa fi war a toog. yow rek yaa fi war a toog. ndax. mu ne ndax. boo fi toogee. soo fi toogee. Baye Tuuti fi toog. Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu. man su ma toogee fii. mu ne moom su toogee fii. Baye Diop fi toog. Cheikh Baye Diop moo fi toog. kon ñaari toogeen duñ benn. mu ne kon ñaari toogi ñi xam nga ne duñ benn de. ñu ngi gërëm. mu ne ñu ngi gërëm. ñu ngi sant. ñu ngi sant. ñu ngi gërëm ñu ngi sant. mu ne ñu ngi gërëm ñu ngi sant. li may wax toujours rek te gëm ko. mu ne li muy wax chaque jour te gëm ko. njabooti Baye Tuuti gi. njabootu Cheikh Baye Tuuti. li Baye Tuuti liggéeyal Baye Niass. li Baye Tuuti liggéeyal Baye Niass radiyallahu anhu. loolu mën naa ñàkk a. mu ne loolu mën naa ñàkk a. feeñ ci ñoom. mën naa ñàkk a feeñ ci ñoom. mënut a nekk mu ne loolu mën na nekk de. kan mooy Baye. mu ne kon kan mooy Baye. ñun xam nañ kan mooy Baye. mu ne ñoom ñii xam nañ kan mooy Baye. sëgam benn waay bu jëyee ko ca àllu Gambi ba. mu ne sëgam benn waay bu jógee si àllab Gambi ba. kenn xamu ko. kenn xamu ko. mu ñëw topp Maulana Cheikh Ibrahim. mu ñëw topp Maulana Cheikh Ibrahim. ba lu mu bëgg a sotti ko def mu am. ba lu mu bëgg ne lii mu am. te loolu mu koy jëlee ci Maulana Cheikh Ibrahim. te loolu mu ngi ko jëlee ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Maulana Cheikh Ibrahim. waxuma la nag direct Baye bi nga xam ne. mu ne waxul la nag kon direct Baye bi nga xam ne. baayam ak Baye ñoo bokk ndey ak Baye. baayam ak Baye ñoo bokk ndey ak Baye. mu mag Baye ci at. mu mag Baye ci li nga xam ne moom la ñuy wax at. sukk topp ko. di ko tarbiyu. nekk taalibeem. doomam. topp ci tànk yooyu. topp ci tànk yooyu. waaw loolu mun naa neen. mu ne ndax loolu mun naa neen déedéet. mënta neen de. wallaay mënul neen. mënta neen de. mu ne mënul neen de. kenn xamut. mu ne kenn xamul. ku xam dayoob. Baye Mahmoud Niass. Baye Mahmoud Niass radiyallahu anhu. nga jàng. mu ne nga jàng. am xam-xam. bokk ak nit ki ndey ak Baye. bokk ak nit ki ndey ak Baye. mag ko lu ëpp juróom-ñaari at. nga sukk ci ronam. nangoo nekk taalibeem. boobu xool lan la. mu ne boobu xool lan la. ku xam kooku. mu ne ku xam kooku. kenn xamu ko. waaye kam topp ku ko xam. mu ne waaye kam topp nag kan moo ko xam moom it. kenn xamu ko. kooku itam kenn xamu ko. kon. mu ne kon. ñun ñu ngi sant yàlla. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi sant yàlla de. ñu ngi sant yàlla bu baax. ndax. mu ne ndax. dañoo am chance. yàlla séddee ñu. leen. ñu nekk taalibe Baye Niass. ñu nekk taalibe Baye Niass radiyallahu anhu. xam nañ bu baax. mu ne xam nañ bu baax. ne Baye. ku ñu war a topp la. xam nañ bu baax. ne Baye. moom la ñuy set. kon ñun. mu ne kon ñoom. sant nañ yàlla. sant nañ yàlla bu baax. sant nañ yàlla bu baax. ñu ngi ñaan yàlla. mu ne ñu ngi ñaan yàlla. di ñaanal sëriñ bi. di ñaanal Cheikh Mouhamed. kaaraanga. amiin. yal na ko yàlla may kaaraanga. mu ne yal na ko yàlla may kaaraanga amiin. yal na ko yàlla may kaaraanga. yal na ko yàlla may kaaraanga amiin. yal na ko yàlla wut. yal na ko yàlla wuttu amiin. yal na ko yàlla wut. yal na ko yàlla wuttu amiin. yal na ko yàlla musal. yal na ko yàlla musal amiin. ci mboolem tolof-tolof. yal na ko yàlla musal ci mboolem tolof-tolof amiin. mboolem jafe-jafe. ak mboolem jafe-jafe. yàlla sàmm. yal na ko yàlla sàmm. xaat ko. yal na ko yàlla aar. di gën a yëkkati maqaamam daayiman. barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne kii nii. mu ne képp koo xam ne kii nii. yaa ngi nekkoon ci gannaaw sëriñ bi Baye Tuuti. yaa ngi nekkoon ci ginnaaw Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu. te nekk ci yoon wi. yal na yàlla. sëdd la. sa càkkutéef. ci Maulana Cheikh Ibrahim. yal na yàlla sàmm ñu. nee na yàlla sàmm ñu. may ñu wér. may ñu fanu gudd. maa ngi waroon a ànd ak samay xarit laa ko tuddee xamu samay lan. mu ne mu ngi waroon a ànd ak ay xaritam la leen war a tuddee xamut lan la leen war a tuddee. muy Pape Dianka. muy Cheikh Pape Dianka. ak Fons Tamba. ak Cheikh Pape Fatou Tamba. waaye ñoom ñëpp. mu ne waaye ñoom ñëpp. seen yaram moo tawat. sutalte. ñu ngi leen di ñaanal yàlla. mu ne waaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla. yàlla may leen. wër. bañ dellu saat ci seen sago. yal na leen yàlla may wër. mu ne yal na leen yàlla may wër. yal na leen yàlla may wër. Aziz ñu ngi leen di ñaanal yàlla. mu ne sa Aziz yow tam ñu ngi lay ñaanal yàlla. di ñaanal yàlla képp
ku topp ci caaw ak mu yàlla. ne ñu ngi ñaanal yàlla képp koo xam ne topp nga taaw Cheikh Ibrahima Mahmoud. ñu ngi leen di ñaanal yàlla. mu ne ñu ngi leen di ñaanal yàlla. yàlla xaar leen wattu leen musal. yàlla xaar leen wattu leen. Lamine ñu ngi lay ñaan yàlla. mu ne Cheikh Lamine ñu ngi lay ñaanal yàlla. ndax Lamine mii. mu ne ndax Cheikh Lamine mii. képp ku jokk ci Baye Tuuti. képp koo xam ne nii jokk nga Cheikh Ibrahima Mahmoud. boo demee hôpital fekk ko fa. soo demee hôpital fekk ko fa. dana la taxaw boo xam ne da nga dem yow ba am kersa. taxaw baay boo xamante ne nii. da nga dem ba am kersa. da ngay dem sax yow ba da ngay am kersa. wallaahi. mu ne wallaahi. te loolu. mu ne te loolu. bëgg rek moo ko tax bëgg rek moo ko waral. ak mbaax. ak mbaaxam. bu nekkoon keneen. mu ne su nekkoon keneen. beneen jikko. beneen jikko. wala beneen xol. wala beneen xol. du jëflante ak nit ñi kon du jëflante ak nit ñi loolu. amul kenn. mu ne amul kenn. ku koy fekk hôpital. ku koy fekk hôpital. te taxawul la. te taxawul la nam la war a taxawoo. nam la war a taxawoo ba sa xol sedd. ba sa xol sedd. Lamine ñu ngi lay gërëm. bu la kon Cheikh Lamine ñu ngi lay gërëm. ñu ngi lay ñaanal yàlla. ñu ngi lay ñaanal yàlla. yaag sa njaboot. yaag sa njaboot. Ndiira ñu ngi lay nuyu. Ndiira ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay gërëm. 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 ndax daal ñu ngi lay gërëm daal. mu ne waaye ñu ngi lay gërëm daal. di la ñaanal yàlla. di la ñaanal yàlla. di ñaanal yàlla njaboot gi. di ñaanal yàlla njaboot gi. yàlla sàmm leen. yàlla sàmm leen. taxawu leen. taxawu leen. ubbi wërsëg yi. ubbi wërsëg yi. yal na yàlla ubbi wërsëg yi. yal na yàlla ubbi buntu wërsëg yi. yal na yàlla ubbi wërsëg yi. yal na yàlla ubbi buntu wërsëg yi. yal na yàlla ubbi wërsëg yi. yal na yàlla ubbi buntu wërsëg yi. boole ko kaaraange. mu ne te boole ko kaaraange. ba buñ jàdd. ba bu ñu jàdd. buñ def nekk leneen. bu ñu nekk leneen. lu moy ak. lu moy ak. doon taalibe Baay. doon taalibe Baay. ci buntu. ci buntu. Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass radiyallahu anhu. yàlla defal loolu yaara. mu ne yàlla ñu yàlla defal loolu yaa rabbi. asalaamaaleykum. wax ji bëri na. mu ne wax ji bëri na. te amul benn njëriñ. te amul benn njëriñ. kon bee boo ñu yemal ko fii rek. mu ne kon kay su yeboo ñu yemale ko fii. di jéggalu. di jéggalu nag. ñu ngi jéggalu. ñu ngi jéggalu nag. toogaay bii. toogaay bii ci kaw. ñu ngi koy jéggalu. mu ne ñu ngi koy jéggalu bu baax. ñu ngi koy jéggalu. ñu ngi koy jéggalu bu baax. ñu ngi gërëm ñu ngi sant. mu ne waaye ñu ngi gërëm ñu ngi sant. allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. alhamdulilah. mbooloo mi sëriñ bi mu ngi leen di nuyu mu ne alhamdulilah. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. mu ne ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. ci daje bi sant yàlla bi mu ñu dajale nii. mu ne di sant yàlla bu mu ñu dajalee fii. ci dajeeg sant yàlla bi. mu ne si dajeeg sant yàlla bii. xam ne dajale na démb ak tay. mu ne la ñu dajalee démb ak tay. mu jotaay bu dajale démb ak tay. mu ne jotaay la boo xam ne dajale na démb dajale na tay. démb la ci jëf ju rafet. mu ne ëmb na si jëf lu rafet. loo xam ne. mu ne jëf joo xam ne. làmmiñ yi lott na ci tudd ko. làmmiñ sax lott na ci tudd ko. buñ santoon yàlla rek jóg doy na. mu ne suñ santoon yàlla rek jóg dem doy na. man dama gëm ne. mu ne ndax moom dafa gëm ne. xaw ma jotaay bu Cheikh Baye Tuuti teewut. xamu doon jotaay bu Cheikh Baye Tuuti teewul. waaye bii moom teew na ci. waaye bii moom Cheikh Baye Tuuti teew na ci jotaay bii. waaw teewin dëgg sax. mu ne te sax da cee teewin dëgg. waaw lu tax ma wax ko. mu ne ndax lu tax mu wax loolu. mooy boo xoolee jëmm yi boo amee seetlu wala nga fekkee démb. mu ne soo amee seetlu wala nga fekkee démb nga xool jëmm yii. ne boo sànnee sa bët rek di nga xam ne jotaay bi rek doy na. mu ne soo sànnee sa bët rek da nga xam ne jotaay bi rek doy na. ñu wax ne Cheikh Baye Tuuti ngi. ñu wax ne Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu teew na fi. ndax. mu ne ndax. bu dee deret. bu dee deret. daggitam a ngi ci jotaay bi. daggitam mu ngi nii teew na ci jotaay bi. bu dee doom ci ruuxu. bu dee doom ci ruuxu. daggitam a ngi ci jotaay bi. daggitam teew na ci jotaay bi. bu dee xarit. bu dee xarit. da doxoon ci diggante yonent bi ak Aboubacar Siddiq. xarit bi nga xam ne nii moo doxoon diggante yonent bi ak Aboubacar Siddiq. boo xoolee jotaay bi da nga ko gis. mu ne soo xoolee jotaay bi da nga ko gis. kon fànn yooyu rek moo mën a dajale nit. mu ne kon fànn yooyu rek ñoo mën a dajale nit. te yooyu yëpp dafa daje. mu ne te yooyu rek dafa daje ci jotaay bi. kon dañuy sant yàlla. mu ne kon dañuy sant yàlla. yàlla dafa def nag ne. mu ne yàlla nag dafa def ni. dars bi ñu suñ baay Paa Baay Joob jàngal léegi. dars bi nga xam ne nii Cheikh Paa Baay Joob moom la ñu jàngal léegi. dégg nañ ko. mu ne dégg nañ ko. waaye jotaay bee ko firiwaat itam. waaye jotaay bi moo ñëw gën koo firiwaat. ndax wan nañu ne ànd naag Cheikh Baye Tuuti. mu ne ndax wan nañu ànd na ki nga xam ne nii moo nekkoon Cheikh Baye Tuuti. te mos sa nangu toog ak moom ci kaw. te musul nangu toog ak moom ci kaw. waaw bu demee tay ba toog ci kaw. mu ne kon nag su demee tay ba toog ci kaw. ñun ñu toog ci suuf. ñun ñu toog ci suuf. dama jàpp ne Cheikh Baye Tuuti koy fay toogaayu suuf yooyu. mu ne daa jàpp ne toogaay yam tam toog ci suuf Cheikh Baye Tuuti moo ko fee tey mu toog ci kaw.
waaw ndax ay aarif lañ xam nañ luy tajalli. mu ne ndax ay aarif lañ xam nañ li nga xam ne ni moom la ñuy wax tajalli. bu fekkente ne xam baay. mu ne su fekkee ne xam baay. mooy xam baay ñes ci jëmmam bi nga ko xàmmee. su fekkee mooy xam baay. ci jëmmam jiñ ko xamee. ci jëmmam ji nga xam ne nii moom lañ ko xamee. ba bu defee tajalli doo ko xàmmee. ba bu defee tajalli doo ko xàmmee. loolu seyru bu doxul la rek. mu ne loolu de moom la ñu tuddee seyru bu doxul. waaw nit ki sa seyru bu taxawee. mu ne nit ki su seyroom taxawee. yaa jàpp ne yàlla benn jëmm la. yow da ngay jàpp ne yàlla benn jëmm la. waaw yàlla day tajalli. mu ne yàlla day tajalli. kon xam ko dëgg mooy xàmmee ko. mu ne kon xam yàlla dëgg mooy xàmmee ko. ci lum la feeñu nga xam ne moom la. ba fu lim la feeñu nga xam ne moom la. kon bu defee tajalli feeñu ci beneen jëmm. boo su defee tajalli feeñu ci beneen jëmm. nga mën a xam ne moom la. nga mën a xam ne moom la. moo tax. mu ne moo tax. ñu ngi sant yàlla daal. ñu ngi sant yàlla daal bu baax. ñu ngi wax suñu baay tonton Lamine. mu ne ñu ngi wax suñu baay tonton Lamine. ne kontaan nañ. ne kontaan nañ bu baax. kaddu ya ma la waxoon keroog. mu ne kaddu yi nga xam ne nii moom la nga waxoon keroog. wallaahi lazim moom laa gëm. wallaahi lazim moom la gëm. ndax dañ ne dañuy tuddee xaritu sëriñ bi. mu ne dañ ne dañuy tuddee ñi nga xam ne ñoo nekkoon xaritu sëriñ bi. at yi ma demee jàngi. mu ne at yi nga xam ne nii demoon na jàngi. suñ baay alxalifa Cheikh Mouhamad. mu ne seen baay alxalifa Cheikh Mouhamad. ci moom la xalaat tuddee xaritu sëriñ bi. mu ne si la xalaatoon tuddee ñi nga xam ne ni ñooy xaritu sëriñ bi. bi ma ñëwee damaa gis ñim tuddeegul rek mu ne naa leen tuddee. mu ne moom bu mu ñibbisee mu gis ñi nga xam ne tuddee gut leen mu ne naa leen tuddee. yàlla def ren ma ne naa tànn ñett. ci mu ne xaritu yàlla sëriñ def bi ren mu ne na tànn ñett. ci xaritu sëriñ bi. ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon xaritu sëriñ bi. ma tànn Cheikh Amadou Sungoa. mu tànn Cheikh Amadou Sungoa. tànn suñ baay tonton Ali Seck. tànn suñu baay tonton Ali Seck. tànn tonton Lamine mi. tànn itam ki nga xam ne moom la ñuy wax tonton Lamine Ndiaye. ñoom ñëpp même kàddu laa leen wax. mu ne ñoom ñëpp benn kàddu gi la leen wax. tuddeewuñ fi kenn ngir mu def ci dara. tuddeewuñ fi kenn ngir mu def fi dara. wallaahi lazim buñ gërëmoon rek nañu gërëm nañ. mu ne wallaahi lazim su ngeen gërëmoon rek ngeen wax ne gërëm ngeen. te toogoo leen ñëwut ñun loolu rek doy nañu. te toogoo leen ñëwut loolu rek doy nañu. waaw dañ ko def rek ngir feddali kóllëre. mu ne lii dañ koo def rek ngir feddali kóllëre. daf ma mës a wax joo xam ne. mu ne Cheikh Baye Tuuti da koo mës a wax joo xam ne. tonton Lamine daf ma mës a wax joo xam ne. mu ne tonton Lamine da koo mës a wax joo xam ne. su ma baaxutoon sax jéem a baax ngir wax jooju. mu ne su baaxu doon sax moom dina jéem a baax ngir wax jooju. dañoo ànd Gàmbi. mu ne dañoo ànd Gàmbi. man moom tontu Pa Fansu ci oto. ñoom ñaar ak Pa Fansu ci oto bi. mu ne ma Mouhamad. mu ne ko Cheikh Mouhamad. ñun de. buñ la gisoon leneen lu uteeg li sa baay nekk. buñ la gisoon si leneen loo xam ne ni wuute na ak lu sa baay nekkoon. maanaam soo jëlutoon yoonu mbaax. maanaam su fekkoon ne nii da ngaa jël beneen yoon bu nekkul yooni mbaax. mu ne ma dafay métti rek waaye dañ lay topp. mu ne ko doon day métti rek waaye dañ lay topp. waaw kon nga xam ne wax ju xóot la. mu ne kon loolu nga xam ne wax ju xóot la. kooku da lay wan rek ne moom xoolul sax sa jëmm ak say jëf. mu ne kooku lu mu la bëgg a woon mooy xoolul sa jëmm xoolul sa li nga xam ne mooy sa jëf. waaw mooy am na teraanga gu dox sama diggante ak sa baay la ma doon wax. mu ne loolu daf ko doon wax ne am na teraanga gu dox sama diggante ak sa papa. rafet na ba lu ñëwati sax mënu koo ñaawal. mu ne teraanga boobu dafa rafet ba leneen lu ñëw sax mënu koo ñaawal. loolu rek la ma doon jàngal keroog. mu ne loolu rek la doon jàngale. mu ne ma billaay boo newoon ci lu bon. mu ne ko billaahi soo nekkoon ci lu bon. dafay métti rek waaye mënuma laa bàyyi. day métti rek waaye man mënuma laa bàyyi. waaw wax jooju dafa des ci man ba léegi. mu ne wax jooju daa des ci moom ba léegi. ma ne daal comme am na ñu yegg foofu. mu ne waaye moom daal comme am na ñu yegg foofu. bu suñ yaram yi di métti sax nañ góorgóorlu. ci nga xamante ne seen yaram yi suñuy métti sax dinañ góorgóorlu. waaye li may tëjee. mu ne waaye li muy tëjee. nekkul rek tuddee ngir xaritu sëriñ bi rek de. mu ne nekkul rek tuddee ngir xaritu sëriñ bi rek. waaye njukkal la buñ def tey. mu ne waaye njukkal la boo xam ne def nañ ko tey. loolu nag moom moo ko liggéey te sama Pape Baye Diop wax na ko léegi. mu ne loolu nag yow yaa ko liggéey te Cheikh Pape Baye Diop wax na ko léegi. hôpital bii. mu ne hôpital bii. dama xamul ndax Cheikh Nassour mu ngi fi. Nassour ah. Cheikh Nassour suñ mbokk ci yàlla la. mu ne Cheikh Nassour suñu mbokk la ci yàlla. jógee Niger. jógee Niger. Cheikh Baye Tuuti yar ko. Cheikh Baye Tuuti yar ko. ay weer ci ginnaaw. ay weer ci ginnaaw. message bi mu ma yónnee. message bi mu ko yónnee woon.
non maa ngi lay dénk sama ñaari doom yi ki ma la tuddee. maa ngi lay dénk sama ñaari doom yi ku ma la tuddee. ak ki ma tuddee Cheikh Maam Lamine. ak ku ma tuddee Cheikh Maam Lamine. ndax xam naa ne du ma fanaan. ndax xam naa ne du ma fanaan. damay génn àddina. damay génn àdduna. su ma amoon lu ma gënal. su ma amoon lu ma gënal nag. ñu denc ma sama wetu Serigne Cheikh Baye Tuuti. ñu denc ma sama wetu Serigne Cheikh Baye Tuuti. te boobu mu ngi feebar nekk Ghana. mu ne te boobu mu ngi feebar nekk Ghana. message bi tere ma nelaw. mu ne message boobu bu mu ñëwee moom mu tere ko nelaw. mu ne nañ def le tout jëlee ko Ghana. mu ne nañ def le tout ba jëlee ko fi nga xam ne mooy Ghana. delloo ko Niger. delloo ko Niger. yàlla def ay fan. mu ne yàlla def ay fan. ñu ut ambulance bu ko jël. ñu ut ay ambulance bu ko jël. waaye pour bañ a guddal lool. mu ne waaye pour bañ a guddal lool. kooku jotaay bi moo ma si njëkk a jox nag. mu ne kooku jotaay bi moo ko si njëkk a jox nag. koo xam ne ay weer ci ginnaaw bàttale na ma ay doomam ne dafay dee. mu ne koo xam ne ay weer ci ginnaaw bàttali na ko ne moom dafay dee bàttali ko ay doomam. biñ gàmmee ñu def le tout indi ko. mu ne buñ demee ñu def le tout ba indi ko. mën naa ne bu ko million doon faj. mu ne mun naa wax ne fekkoon ne ay millions ñoo koy faj. ñun liñ ci def matut fukki junne. mu ne ñoom luñ ci def matut fukki junne. kon tonton Lamine Ndiaye taxaw na taxaw bu rëy. mu ne kon tonton Lamine Ndiaye taxaw na ko taxaw bu rëy. te loolu benn la rek ci kaa yu ma mën a tudd. mu ne te loolu benn la rek ci kaa yu mën a tudd. waaw léegi nii ki may wax mu ngi ci tànt bee di déglu zikar. mu ne léegi nii kii muy wax ni Cheikh Nasir mu ngi ci tànt bee di déglu zikar. waaw loolu fay googu. mu ne loolu fay googu. defaluñu ko ñun rek de. mu ne defaloo ñu ko ñun rek. ay mbokkam ci Niger. ay mbokkam ci Niger. defuñ ci benn dërëm. defuñ ci benn dërëm. waaw. lii benn la nag ci junnekaay yi xew ixwat fillah. mu ne lii benn la nag ci junnekaay yi nga xam ne mu ngi xew ci daayira al uxwatu fillah. te wallaahi ku dem hôpital. mu ne te wallaahi ku dem hôpital. doo xool kanamam sax ba gis ci benn changement bu ndaw. doo xool kanamam sax ba gis ci benn changement bu ndaw. waaw man saa yu ma séenee lum sori sori fukki na mbaxanaam. mu ne moom saa yu mu ko séenee lum sori sori fukki na mbaxanaam. kon xoolul daraja bi ko yàlla jox. xoolul daraja gi nga xam ne nii moom la ko yàlla jox. te nag boo demee seeti médecin. mu ne kon nag soo demee seeti médecin. loo am daraja. loo am daraja. koo mënti doon. koo mënti doon. ngay xalifa général ngay président. général wala ngay président. bu la waree pikiir ne la summeekul di nga summeeku. pikiir ne la summeekul di nga summeeku. ndax foofu nga ko fekk yaa ko ci yaakaar waaye du moom moo la fa yaakaar. yaa ko fa yaakaar waaye moom yaakaarul la fa. waaw sëriñ mën nga nekk xalif général. mu ne sëriñ mën nga nekk xalif général. nga yar ab xale. nga yar ab xale. muy médecin. muy médecin. mu ne boo feebaree fekk ko hôpital. mu ne soo feebaree fekk ko hôpital. bu ne la summeekul da nga summeeku. bu la ne summeekul da nga summeeku. waaw kon yaa ko fa yaakaar foofu. mu ne ndax foofa yow yaa ko fa yaakaar. kon yàlla ku nekk ak fi mu la joxee daraja. mu ne kon yàlla ku nekk ak fi mu la joxee daraja. da ngay nekk sëriñ mu jox la ko ci jotaay yi mel nii. mu ne da ngay nekk sëriñ mu jox la daraja ci jotaay yu mel nii. waaye am na jotaay booy dem sa kilifa nga fay fekk. mu ne waaye am na beneen jotaay booy dem sa kilifa yow nga fay fekk. kon. mu ne kon. boo bëggee ñu lay wekk. soo bëggee ñu lay wekk. da ngay wekk nit ñi. da ngay wekk nit ñi ba pare ci daraja yi leen yàlla jox. ci daraja yi nga xam ne ni moom la leen yàlla jox. waaye xoolal loolu yëpp bu ñu séenee day boole darajaam. mu ne waaye xoolal loolu yëpp bu leen séenee day boole darajaam. summi ko comme ni muy def mbaxanaam bi. summi ko comme ni muy def mbaxanaam mi. jox ñu ko. jox leen ko. te du ci taay. te du ci taay yi. bu la gisoon suba def la ko ngoon gi bu ngeen dajewaat même chose lay def. dajewaatee mu defaat noonu. waaw loolu nag wax dëgg yàlla. mu ne loolu nag wax dëgg yàlla. lu rëy la si ñun. lu rëy la si ñun. waaw délégation bi gis nañ ko. mu ne délégation bii nga àndal gis nañ ko de. waaw day wane rek ne. mu ne day wane ne. wax jërëjëf ci sa làmmiñ doyatu la. wax jërëjëf ci sa làmmiñ yow doyatut la. waaye da ngay xool képp koo romb rek ne ko waxale ma jërëjëf. ci bés waaye yow daal li ngay def mooy képp koo romb rek daf ko wax ne nii wax la ma jërëjëf. déggin boobu rek lañ ci am. mu ne moom déggin boobu rek la si am. waaw mooy sama làmmiñ lott na ci wax jërëjëf. mooy làmmiñ sa làmmiñ yow lott na ci wax jërëjëf. naa ut fukki nit yu ma wax la jërëjëf. moo tax ngay wut mbooloo mu la wax la jërëjëf. wala ñaar fukki nit yu ma wax la jërëjëf. wala ñaar fukki nit ñu la wax la jërëjëf. loolu dañ ciy sant yàlla. mu ne loolu nag dañ ciy sant yàlla. kon ñu ngi lay gërëm ñu itam. mu ne kon ñu ngi lay gërëm beneen yoon. ñu ngi lay ñaanal yàlla. ñu ngi lay ñaanal yàlla beneen yoon. keroog biñ toogee hôpital retraite bi nga doon def. mu ne keroog bu ñu toogee hôpital retraite bi nga xam ne ni moom nga doon def. bi may jël kàddu dama waxoon ne. mu ne bu muy jël kàddu dafa waxoon ne. duñ yem rek ci hôpital liñ la sargal ñun dañ laa bëgg a sargal. mu ne duñ yem rek li sargal bi nga xam ne nii waa hôpital moom lañ la defal waaye ñoom itam dañ lay sargal. ndax boo fa defee benn def nga ci daayira bi fukk. mu ne ndax hôpital soo fa defee benn daayira bi al quwwatu fillahi def nga fi fukk. far yàlla may ñu occasion bi ci diggante bi. far yàlla may ñu occasion ci diggante bi. ñu ngi koy soog a am. ñu ngi koy soog a am. ñu amoon yéene nañ boole ñaari cër yi. mu ne ñu amoon yéene ne nañ boole ñaari cër yi. waaw waaye ku cher ñu cher ngeen ci ñun laay wax. mu ne waaye daal ñu cher ngeen ci ñun. waaw maa ngi leen di xamal ne. mu ne moom mu ngi leen di xamal ne.
mboolem engagement bu Cheikh Baye Tuuti jëloon ci yéen. mboolem engagement boo xam ne Cheikh Ibrahima Mahmoud moo ko jëloon ci yéen. buñ ko mënul dinañ jéem fukkam. suñ ko mënul sax dinañ jéem fukkam. waaw ndax. mu ne ndax. dundam gi daf ko def te yàlla tax. dundam bi daf ko defoon rek te yàlla tax. keroog bi mu lay seeti di xuus ndox moomu. mu ne keroog ba mu lay seeti sa Kaffrine di xuus ndox mi. wallaay amaana yëgut sax ne ñu ngi koy filmer. mu ne wallaay boobu amaana sax yëgutoon ne moom ñu ngi koy filmer. waaw jëf ja da koo def mu ñeel yàlla. waaye jëf ja da koo def rek mu ñeel yàlla. waaye àddina ittelu ko. waaye moom àddina ittelu doon ko. waaw Cheikh Baye Tuuti àddina ittelu ko. mu ne Cheikh Baye Tuuti àddina ittelut ko. bu ko àddina itteloon. su ko àddina itteloon. wax leen ma benn kër bu mu tabax rek kër. mu ne ngeen wax ko benn kër boo xam ne Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass moo ko tabaxoon. kër bu mu tabax rek ku ko xam na ma ko wax. benn kër bu mu tabaxoon képp ku ko xam na nga ko wax. benn laa ca xam te yeggut. mu ne benn daal moom la ci xam. mooy këram nga nekk Taïba. mooy kër gi nga xam ne ni moo nekkoon Taïba. génn àddina taxawut. mu ne génn na àddina te kër ga taxawul. te wallaahi itteem. te mu ne wallaahi itte Cheikh Baye Tuuti. xajul sax ci dëkk. xajul sax ci dëkk. bu bëggoon dëkk tabax ko. mu ne su bëggoon dëkk wallaahi dina ko tabax. waaw yéen ñu ànd ak moom xam ngeen itteem. mu ne yéen ñu àndoon ak moom xam ngeen itteem. kon bu bëggoon dëkk sax mën na ko tabax. mu ne kon su bëggoon dëkk sax wallaahi dina ko tabax. waaye fi ma ko xamal yëpp ay terrain nul la fa bàyyi. waaye moom fu mu ko xamaloon yëpp ay terrain nii rek la fa am. Fass gii bi muy génn àddina suuf rek la. mu ne Fass gii bu muy génn àdduna suuf kese moo fi nekkoon. suuf yam am Medina Baye suuf rek la. suuf ba mu amoon Medina Baye suuf kese la. fa mu dëkkoon Medina Baye magam alxalifa Cheikh Mouhamed da ko tabax. mu ne fa mu dëkkoon Medina Baye magam alxalifa Cheikh Mouhamed moo ko tabax. waaw kon kooku kenn mënta wax ne itteem àddina la. mu ne kon kooku kenn mënu wax ne itteem àddina la woon. waaye itteem xam na ko dox na ci. waaye itteem xamoon na ko te doxoon na si. waaye fi may tëjee mooy. waaye fi muy tëjee mooy. yonentu yàlla Yaqub. yonentu yàlla Yaqub alayhi salaam. bi mu demee bay génn àddina. bu mu demee bay génn àdduna. dafa dajale njabootam. dafa dajale njabootam. laaj leen benn laaj. laaj leen beneen laaj. maa taabuduuna min duuni. wala maa taabuduuna sama ginnaaw. lan ngeen di jaamu sama ginnaaw. lan ngeen di jaamu sama ginnaaw. doom ya ne ko dañuy jaamu. doom yi ne ko dañuy jaamu. ilaahaka. sa yàlla gi yow. wa ilaaha abaika. ak sa yàlla yi boo. Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan. ak Ismaila ak Isxaaqa. wa naxnu lahu muslimun. te ñun daal ay julit lañ. ma ne laaj la boo xam ne. mu ne laaj la boo xam ne. waajur bu ne war nga ko laaj. waajur bu ne war nga koo laaj te say doom. boo demee bay génn àddina. soo demee bay génn àdduna. war nga laaj ci sa xel. war nga laaj ci sa xel. ne sama doom yi ban yoon lañ war a jël. ne sama doom yi su ma fi nekkatul ban yoon la ñuy jël. ban yàlla la ñuy jaamu. ban yàlla la ñuy jaamu. Cheikh Baye Tuuti ñun ñu gëm ne. Cheikh Baye Tuuti radiyallahu anhu ñun ñu gëm ne. bu lisaan xaalam laajee loolu. si lisaanam xaalam laajee loolu. maa ngi leen di seedeel ne gëm nañ lim nekkoon. mu ne mu ngi leen di seedeel ne ñoom gëm nañ li nga xam ne nii moom si la nekkoon. triché wuñ ci dara. te triché wuñ ci dara itam. utuñ ci ngërëmu kenn it. utuñ ci ngërëmu kenn itam. dëgg yàlla luñ gëm la rek. wax dëgg yàlla loolu daal lu ñu gëm la. lu tax ma koy wax. lu tax muy wax loolu nag mu ne. ndax gëwuma ko woon avant. mu ne ndax bu njëkk gëmu doon ko woon. waaw muy lim nekk nii. mu ne lii nga xam ne ni moom la nekk. Cheikh Paa Baye Diop mooy sama sedd. Cheikh Paa Baye Diop mii moo nekk seedeem. man kaas naa fi bi ma jógee Mauritanie lu tax ma tari ñëw aw ma saal ak néeg comme sama morom yi Medina. mu ne kaas la fi bu mu jógee Mauritanie tari ñëw ndax loolu moo tax amul saal ak néeg comme ay moromam. keroog bi may waxal daf na ma sa Paa Baye Diop demal mu waxtaan ak yow. mu ne keroog bu mu koy waxal daf ko ne demal Cheikh Paa Baye Diop mu waxtaan ak yow. li may wax nii bu ko fàttee man fàttewu ma ko. mu ne lii muy wax nii Cheikh Paa Baye Diop su ko fàttee. ñu ngi wéeru woon ci jib oto bi jib bi sëriñ bi yoroon. mu ne mu ngi wéeru woon ci jib oto bi nga xam ne moom la. mu may conseillé. mu koy conseillé. ndax boobu mënuma comprendre. mu ne ndax boobu moom mii mënul xam. ngay dem ay programme. ngay dem ay programme. ñun ñii sa doom mënuñ laa gis. ñoom ñii ay doomam mënuñ koo gis. 2 minutes mënuñ koo am ak yow. 2 minutes mënuñ koo am ak moom. doom dafa am lu muy soxla ci baayam. doom dafa am si li muy soxla ci waajuram. waaye ñu jàpp ne daf ñu abandonné rek. ñu jàpp ne moom daf leen abandonné woon. waaye tey jii ci tey. mu ne waaye tey jii nag. xam naa lim daan daj ci coono. xam na li nga xam ne ni Cheikh Ibrahima Mahmoud loolu la doon daj ci coono. waaw lu tax nag mooy dañoo jéem lu jaar yoonam rek. mu ne lu tax nag mooy ñoom dañoo jéem lu jaar fi nga xam ne moo nekk yoonam. di jógee programme di dem programme te yàlla tax. jógee programme di dem programme te yàlla rek tax. nga ñëw nit ñi foog ne jeexaloo dara. ñu ñëw nit ñi foog ne jeexaloo dara. waaw te li nga am ci jaam yi rek la mën a yem. wallaahi li nga am ci jaam yi rek la mën a yem. waaw mu xam nag ne yoreel nañ ko xàq buñ ko war a baalu. si la xam ne nag yoreel nañ ko xàq boo xam ne wax nañ ko koo baalu. comme newu fi nag. comme newu fi nag. dañuy jéem a xool lu mu bëgg nga yaakaar ne lii bu fi nekkoon bëgg na ko. dañuy jéem a xool li nga xam ne ni moom la bëgg ñu yaakaar ne lii su fi nekkoon bëgg na ko. ñu jéem ko def rek. ñu jéem koo def rek. waaw moo tax Paa Baye Diop. mu ne moo tax Cheikh Paa Baye Diop. fii nga toog nii sa place la. fi nga toog nii wallaahi sa place la. waaw ndax xaritoo bi dafa dëggu. mu ne ndax xaritoo bi dafa dëggu. waaw te xarit bu dëggoo. mu ne te xarit su dëggoo. dañuy dem ba di la jaawaleeg moom. dañuy dem ba di la jaawaleeg moom. ndax jikko la rek. ndax jikko la rek.
waaw yàgg ngeen moo ma wax ci làmminam. mu ne yàgg ngeen Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass moo ko wax ci làmmiñam. ànd ngeen juróom fukki at. ànd ngeen juróom fukki at. musuñ leen àtte xeex. musuñ leen a àtte xeex. li nga fi nettali ne du ngeen bokk lal loolu ñun ñëpp seede lañ mu ne ci. li nga fi nettali ne musu leen a bokk lal loolu ñun ñëpp seede lañ ci. waaw kon nag loolu sant yàlla la. mu ne kon nag loolu sant yàlla la. waaw moo tax Papa Lamine ñu ngi lay gërëm. mu ne moo tax Papa Lamine ñu ngi lay gërëm. ñu ngi lay ñaanal yàlla. ñu ngi lay ñaanal yàlla. ñu ngi am kontaan lool. ñu ngi am kontaan lool. ci bésu tay bi. ci bésu tay bi. ñu ngi leen di dalal jàmm. ñu ngi leen di dalal jàmm. waaw li ma ciy cof te koy tëjee. mu ne lu mu ciy cof te di ko tëjee. mooy wàllu yàlla la ñuy ziyaare. mooy ne wàllu yàlla la ñuy ziyaara. muy Serigne Mahmoud. muy Serigne Mahmoud radiyallahu anhu. ñun. mu ne ñun. am na événement bu fi jaaroon Ixwat Fillah buñ la mënoon a njukkale. am na événement boo xam ne nii jaaroon na fi alxawatullaahi moom ko mënoon lañ la ko njukkalee. déedéet ñoo tànn bii. mu ne déedéet ñun ñoo tànn bii. pour njukkalee la ci. pour njukkalee la ci. ngir ne moo waxoon ne. ngir ne moom moo waxoon ne. bésu baayam bii la am. bésu baayam bii la am. képp ku mu ci oo ñëwoo. képp ku mu ci oo ñëwoo. dafay jàpp ne ñëwaloo ko rek. dafay jàpp ne ñëwaloo ko rek. mu ne boo ko gisul rek bu ko utal lay moom moo ñëwut. soo xewlee soo ko gisul bu ko utal lay moom moo ñëwut. loolu la daan wax. mu ne loolu la dem Cheikh Ibrahima Mahmoud. waaw ñu jàpp ne kuñ ci njukkal rek moom moo la gërëm. mu ne moo tax dafa jàpp ne kuñ ci njukkal rek Cheikh Ibrahima Mahmoud moo la gërëm. man loolu laa gëm. mu ne moom loolu la gëm. waaw beneen bi. mu ne beneen bi. suba ku ne xam na ne férié la. suba ku nekk xam na ne férié la. waaw journée la boo xam ne. mu ne journée la boo xam ne. dañ ciy sargal liggéeykat yi. dañ ciy sargal liggéeykat yi. waaw ñu ciy sargal Baye Mahmoud mi nga xam ne. ñu ciy sargal Baye Mahmoud mi nga xam ne. magu Baye la. magi Baye la. dundam gi yëpp mu liggéeyal ko Baye. dundal bu yëpp mu liggéeyal ko Baye. maa jàpp rek ne hasard amu ci. mu ne mu jàpp ne kon hasard amul. comme dañuy njukkal liggéeykat yi. comme dañuy njukkal ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi. kee liggéeyal Baye ba bésam bi soppeekuwut le 1er mai ñëpp xam nañ ne Baye Mahmoud ziaram. kee liggéeyal Baye ba bésam bi soppeekuwut ndax 1er mai ku nekk xam na ne bési Cheikh kon kay la. kon Baye nangu na ak liggéeyam. mu ne kon kañ Baye nangu na ak liggéeyam. waaw luñ nangu nag. mu ne luñ nangu nag. ci lañ dugal. ci lañ dugal. sa tuddee bi. sa tuddee bi ci lañ dugal sa njukkal bi. mu ne ci lañ dugal li nga xam ne mooy sa njukkal bi. moo tax. mu ne moo tax. am nañ yaakaar bu rëy rëy. am nañ yaakaar bu rëy a rëy. bu ngeen fi jugee da ngeen yëg ne yokkute am na. bu ngeen fi jógee da ngeen yëg ne yokkute am na. te loolu amuñ ci sikk. mooy te loolu daal amuñ ci dëgg yàlla kontaan nañ lool. wax dëgg fa yàlla kontaan nañ lool. Kanta li nga ci def. mu ne Kanta nag li nga ci def. da nga doon wane rek yéene gi. mu ne da nga doon wane li nga xam ne mooy yéene ci beneen anam. ci beneen anam. nga def ko ci enveloppe. te def ko ci enveloppe. waaye man yónnee naa la su ma juumul benn ba ñaar ba ñetti message. mu ne waaye moom xam na ne yónnee na la ci juumul benn message ñaari message ba ñetti message. loolu yëpp li ma ci doon junj rek. mu ne loolu yëpp lu mu ci dem junju. mooy ne. mooy ne. li la war ci bés bi. li la war ci bés bi. ñun say doom lañ. ñun say doom lañ. ñun la war. ñun la war. ndax bu la ko keneen tuddee woon. ndax su la ko keneen tuddee woon. li ma wóor mooy ci délégation bi lay bokk. li ko wóor ne moom mii ci délégation bi lay bokk. voilà. bu la keneen tuddee woon lu mel ni. mu ne su la keneen tuddee woon lu mel ni. man li ma wóor di ñu jël. mooy lu ko wóor ne ñu bokk ci délégation bi. kon kay buñ la ko tuddee ñun xaaruñ ci yow dara. kon nag suñ la ko tuddee yow xaaruñ ci yow dara. wallaahi àndeewuñ mbiru xaalis. mu ne wallaahi ànd tuddeewuñ ngir nga def ci dara. tuddeewuñ la ko ngir nga def ci dara. waaw dañoo tuddee ngir Cheikh Baye Tuuti gërëm. waaw dañ laa tuddee ngir Cheikh Baye Tuuti. gërëm. ndax mu gërëm. waaw moo tax guddi zikar la. mu ne moo tax guddi zikar la. ñu jël temps bi yëpp def ko fii pour waxtaan. ñu jël temps bi yëpp def ko fii ngir waxtaan. buñ paree dem ci tànt bi bàyyi zikarkat yi ñoom ñu zikar. tànt bi bàyyi zikarkat yi ñu zikar. ba fajar. ba fajar. wala ba ci kanam. wala ba ci kanam. ñu ñaanalante. ñu ñaanalante. dëgg yàlla kontaan nañ lool Fa Baye. yàlla kontaan nañ lool. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. abonné leen ci seen chaîne YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngir ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité.